أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd koog wér niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbakke borom Makarimal Axlaax sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd koog wér di ko ñaanal mboolem njaboot Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barki Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital yi yal na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoom la caabi féete ginnaaw yal na yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim di siyaare bu baax Serigne Mbacke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam niki noonu lañ siyaare bu baax Serigne Abdoulahi Diop ndongo yi suñu jëwrin moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye ñoo ngi siyaare bu baax Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barki Cheikhul Khadim di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp di ko tàmbalee ci équipe matinale beeg soxna Ndeye Maguette Fall moom Serigne Modou Fallou Fall Serigne Bàcc Masamba ci jërëjëf Bamba ji di siyaare bu baax waa Salimto waaye di beral siyaare waa xidmat Cheikhul Khadim gépp di siyaare it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di am mbégte lool tey di dalalaat koo xam ni wax dëgg yàlla jaar na fi jaaraat fii mbokk yi ni doyaluñu ñu fexe ba ñaanaat ko rek mu ñëw bëggalaat ñu muy Serigne Mor Ndiaye di borom xam-xam bu mag a mag boo xam ni wax dëgg yàlla saa bu fi jaaree rek mboolem auditeurs yi da leen bëgg lool tey moom la ñu àndalaat bu baax ñu koy siyaare sëñ Mor maa ngi lay siyaare. ok ñu ngi delloo siyaare. mbaa yaa ngi si jàmm. barakallah. waaye sëñ bi namoon nañ la de. sa studio bi daal da laa namoon lool. ndeysaan jërëjëf. naka yitte yi. ñu ngi sant alhamdulilah auzu billahi min ashaytaan rajim. alhamdulilah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin. arrahmaani arrahim maliki yawmi ddin. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ihdinas siraatal mustaqim. siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala ddaalliin. amiin. wal asri inna l-insaana la fi xusr lillazina aamanu wa amilu saalihaat tawaasaw bil xaq tawaasaw bis sabr. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ngi sant suñu borom azza wa jalla tol ni fepp suuf yi di julli di sëlmal ci ki mu yónni woon ci ñun Mustafa alayhi salaatu wa salaam lu toll ni doo si géej yi. di sant bu baax a baax suñu jàmbaar ju tëdd ja suñu yaakaar ja suñu sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lu toll ni noox yi bindeef yëpp ñu Cheikh di leen nuyu leen ziar ngeen gi ziar ci jiital saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp lu mu bëgg mu amee ko na mu ko bëgg noonu it lan koy ñaanale mboolem kilifa yu tëdd yi topp ci ginnaawam yëpp ko ñaanale noonu murit yëpp ak jullit ñëpp ñaan suñu borom ba doon defal jàmm defal nu tawféex barakati Cheikh Ahmadou Bamba barakati maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg nañ lool ci dalal gi jërëjëf di tuub ci géej gi di nuyu mbokki Kastoor gi ñu jóge di leen siyaare bu baax a baax xëy na ci kanam ñu gën a yaatal ci wet googu incha allah jërëjëf sëñ Mor ci nuyoo bu matale boobu wax dëgg yàlla xol yëpp sedd nañ ci xam naa biñ la déggee ndax bari na ñoo xam ni doon nañ nu woo dinu laaj sëñ Mor kañ la fiy jaaraat waaye suñu borom dimbil nañu ba tey nga mayaat nu bis bi ñoo ngi ciy sant bu baax a baax waaye sëñ Mor bala ñuy dugg ak yow ci thème bi nga xam ni moom la ñu war a waxtaanee muy Serigne Touba ak alxuraan
dafa am loo xam ne actualité la ñemewu ñoo dugg ci waxtaan wi te mboro suñ ci barkeelu ci tuuti rek muy liggéey bu mag bi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké tàmbali na ko ci tiis wi nga xam ni mooy nattu bi yàlla dogal mu dal waa Touba ci mbënn mi ci ndox mi Cheikh Mouhamadoul Mountakha daal di tàmbali ab liggéey joxe ci 200 millions bërki démb Serigne Mbacké yu fay yóbbu na 150 am ñeneen ñoo xam ni it yóbbu nañ fa 50 millions Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na ko fi yàlla yàggal yónnee na fa àddiyee 5 millions ñeneen ak ñeneen ba démb ci altine ji Serigne Mbacké yu dolliwaat na 100 millions ak 50 ak lu tobal nga xam ni day liggéey bu am solo boo xam ni dañ koo bëgg a tàbbal ci dëkk boobu sell boobu di Touba muy loo xam ni murit yi wala jullit yi sax lay wax war nañ cee mën a góorgóorlu bu baax ndax kat xeetu liggéey yu mel nii dafa yombul di am ndax lii mooy loo xam ne képp ku ci jëf mën ngaa waat ni wàllu nga sa mbokkum jullit bu nekk ci jafe-jafe kon xeetu xéewal yu mel nii bu fekkee yàlla suñu borom da koo indi ci réew mi muy nattuwaay di tawféex ba ñu laaj la ci lenn ci sa xéewal ba nga mën ko cee tàbbal war nga cee mën a góorgóorlu bu baax ana lan nga ñu ci indi rek bu ko defee ñu doog a dugg ci thème bi incha allah. waaw jërëjëf Serigne Cheikh jaajëfal mbooloo mi ñu fekk fii yëpp seen taxawaay bu rafet ci seen liggéey bu sell bi di ñaanal mboolem ku fi yëngu ci seen barab bi suñu borom dolli ko jàmm ak tawfeex amiin barke Sëñ Tuubaa di nuyu tey siyaarit fu nu nit mën a dégge ak fu mu mën a doon rek di la jox sa ngën gi wàccuwaay loolu day lu mu néew néew moom des na ci am ñetti jàngat de moom lu mu néew néew bu njëkk bi faw ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax suñu borom xam ne mooy borom kàttan gi ak coobare gi lu ko neex ak fu ko neexe mu defee ko nam ko neexee saa su ko neexee te kenn mënu ci dara loolu moom jàngat boobu faw ñu njëkk ko ngoo génn teg fee moom xam ne foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk toujours rek dogal suñu borom mën naa ñëw ci yow moo xam nag dogal ba tombeeg lu la bégloo lu la gërëmloo wala muy leneen lu mel leneen nag ñaareel bi ci desit ku tedd ku sell kooku ngay tudd yal na ko suñu borom gën a dollee bàyyi mu gën a wér lool a Cheikh Mouhamadoul Mountakha amiin jàngat bi ñuy defaat foofu mu ñaareelu jàngat bi mooy kilifa gu mat sëkk kilifa wallaay ndeysaan sàmm dëgg buy sàmm mooy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha yal na ko yàlla yàggal xam nga lii bees ci lii la nekk faaw ñu wax ci waaye fàttalikul ci ginnaaw rek doo wax la jàlloon waaye ya jàlloon wallaay ya ban jàlloon taxawaay la ci a Cheikh Mouhamadoul Mountakha def loolu mooy wane ne dëgg kilifa gu mat kilifa dëgg la nu suñu borom booleel kilifa gu mat kilifa nag bu la ko suñu borom booleeg moom faw nga wogu na góorgóorlu dëgg la fam lay joxañ nga jaar fa nag sëñ bi su ko defee nag jafe-jafe gàllankoor ndogal suñu borom na du mën a ñàkk waaye saa bu ñëwee rek mu ñëw taxaw nga fàtte lépp dégg nga wax ji ñetteelu jàngat bi it ñu baax ñu sell ñooñu ñëpp ci ay kilifa du jar ñuy tuddaat turu kenn tudd nga seen tur ñoom ñëpp taxawaay bu rafet bi ñu taxaw ci lan seen mbokki jullit yu nekk ci jafe-jafe salaatu wasalaam nee na képp ku saafaraal sa mbokkum jullit jafe-jafe fii ci àdduna ëllëg yow man xiyaam suñu borom dana la saafaraal sa jafe-jafe ëllëg tàngoor wa ak métti do kon ñetti jàngat yooyu moom laa ci amoon lu mu néew ci tënk rek ngir sàmmonteeg waxtu yi bu njëkk bi mooy dogal bu suñu borom bu ñaareel ba kilifa gu mat kilifa sëkk ñetteel ba mooy jullit mbokkum jullitam am jafe-jafe mu war koo taxaw jërë ngeen jëf macha allah jërëjëf sëñ Mor Ndiaye bu ko defee loolu am na solo loolu nga ci tàbbal am na solo lool ñu mën a tàmbali nag waxtaan wi nga xam ni moom la nga ñu indil tey muy Serigne Touba ak alxuraan waaye sëñ Mor bala ñuy dugg ci Serigne Touba ak alxuraan jëmmi alxuraan dafa doon loo xam ni nit ñi dañoo gis ni day këyit woo xam ne maanaam day këyit yoo xam ne dañ cee bind nii rek ñu bëgg ko woyofal te muy waxi suñu boroom beneen bi ci topp muy loo xam ni lépp lu jag ci àdduna moo ko jagal di loo xam ni Sëñ Tuubaa mun ñun moo nu joxoñ alxuraan ni moo ko defal lépp ni lépp lu mu am ci alxuraan la ko amee kon jëmmi alxuraan bala ñuy dem ci Sëñ Tuubaa ak alxuraan jëmmi alxuraan ci boppam waaw Serigne Cheikh waaw
laal nga tomb bu mën a yaatu de. te it xam naa ne suñ ko joxoon ko jekku dana mën a neex de. ah yow mii de tawarkal la yow de gisuma ko la ci ko gën a gisul incha allah kon ma njëkk laa wax rek kon ci njëlbéen ne alxuraan lay sa maxloox luy loolu mooy du mbindeef dëgg la ah lu mu kon melo la melo ci melooy suñu borom yi azza wa jalla moo tax na kon ak màggum akuk teddam mu méngoog màggoog suñu borom akuk teddam alxuraan donc fii ci àdduna ak fudul àdduna mooy li nga mën a teg sa loxo ne lii du mbindeef leneen loo joxoñ nag mbindeef la comme des alxuraan dëgg la kon nag lu màggee noonu tedde noonu réyee noonu ku ko suñ borom wërsëgalee noo ko war a def fonk ko bu baax waggar ko te góor-góorlu ca wallaay lazim te bañ ko yemale nag sëñ bi la ñuy raaya ka barkeelu rek nag ëpp na loolu dégg nga wax ji dëgg la moo tax nag kon faw ñu teewlu bu baax ci njaal benn waxtaan bala ñoo àgg ci mawduu bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba suñu sëriñ baax bi ak alxuraan faw comme ni nga ko waxee rek ñu càmbaraat xoolaat jéem a waxtaane waat ana lan mooy alxuraan da ngay laaj ana lan mooy alxuraan ci gàttal alxuraan mooy téereb suñu borom bi mu wàcce ci kaw suuf jaarale ko ci ngën gi mbindeef te mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam jëmale ko nag ci mbooleem mbindeef yi nag muy ab lim bu limu nag ñu mën koo takk mën koo xàmmee mën koo téye nii mën a xam ne lii ci la lii bokku ci waaw dégg nga wax ji waaw fii la commencé fii la yem alxuraan mooy téere bi làmboo mbooleem atte yi nit ki war a aajowoo ci ni muy nekkeek boroomam azza wa jalla waaye ak ni muy nekkeek moroomi jaamam nag ni muy dunde ci biir société bi man alxuraan mooy ki la koy jàngal alxuraan mooy téere bi gën a kawe gën a yéeme gën a mat ci mbooleem téere yi suñu borom masa wàcc yëpp kutubu samaawi yi téere yu bari la waaw bari na waaw téeméeri téere ak ñeenti téere lay suñu borom wàcce waaw laa ilaaha illallaah waaye xam nga lu yéeme fi ne day mel ne téere musta wàcc loolu day mel ni kon doolee alxuraan moom la yee amul waaw kay li ko waral suñu borom moo jël mbooleem baax yaag barke yaag njariñ ya nekkoon ca téere yi masa wàcc yëpp dëxañ ko ci alxuraan nga xam ne mbooleem téere bu masa wàcc lu ca nekk ci mbaax rek lépp mbaax la waaye mbooleem lu ca nekk rek ci njëriñ nekk na ci biir alxuraan ba pare nag am leneen lu nekk ci alxuraan loo xam ne mës a nekk ci beneen téere te dootul nekk ci beneen téere moo waral alxuraan gën a màgg gën a mat ci mbooleem téere yi mooy ndeyu téere yi waaw alxuraan mooy wax ju jommal mbooleem ñi dem dayoo ci mën a wax ñi dàq wax gën a yeewu ci nit ñeeg junne yi ñëpp buñ booloo woon ba àdduna di tukki di ràbbale ay wax di boole wax duñ mën a wax benn ayab alxuraan bu jub loolu amul sikk moom suñu borom wàcce ko nag ci ñaari anam moom alxuraan anam gu njëkk gi moom da ko wàcce ci kaw asamaan su mujj si waaw nga xam ne lépp a wàccandoo benn yoon ci kaw asamaan su mujj si yaa ngi dégg bu baax bu baax a baax a baax wuute loolu nag ak wàccu ñaareel gi mu wàcc fii ci kaw suuf wàcc gu njëkk gi lépp alxuraan jépp a wàccandoo ci kaw asamaan su mujj si benn yoon mu mat sëkk ñaareelu wàcc gi nag moom alxuraan wàcc gi mu wàcc fii ci kaw suuf laaya par laaya nangam par nangam jamono jii ci misaal bis sàngam la waaw nangam a xew barab sàngam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll lu toll ni yow war a wàcc ci alxuraan suñu borom yebal Seydina Jibril mu ñëw wàcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen jamono beneen bis la beneen barab la fii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk nangam a xew suñu borom yonent Seydina Jibril nangam yi ci alxuraan moo war a wàcc mu wàcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam seetlu nga wax ji bu baax a baax ba kaamir bi jeex nga xam ne kon lépp wàccoon na ci asamaan su njëkk si waaye yàlla par maanaam contexte laa bëgg wax par contexte lay wàcce par aaya ak di ko wàcce par saar nga xam ne contexte bu jot sunu borom jukki benn aaya bu méngoog loola wàcce ko kaw suuf ci kaw suuf ana lan moo njëkk a wàcc nag kon fii ci kaw suuf ci alxuraan ñoo ngi koy bëgg a xam suuratu alaq alaq iqra bismi rabbika allazi xalaq mooy li njëkk a wàcc ci alxuraan fii ci kaw suuf ban bis la woon lu mu tombee lan fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la alxuraan njëkk a wàcc ci kaw suuf fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la alxuraan njëkk a wàcc ci kaw suuf la njëkk a wàcc ci kaw suuf mooy iqra da nga wax ji di wéy di wàcc comme ni ma la ko waxee xew-xew par xew-xew nangam par nangam ci alxuraan nii lay toll bii beneen bi mu ñëw toll nii ba ne alxuraan jeexe
ba fu mu jeexee al yawma akmaltu lakum diinakum loolu moom mi ngi tombeeg bisub arafa xam nga wàcc ga nee naa la fukki fan ak juróom-ñaar la ci weeru koor ci weeru koor waaw jeex gi nag moom mi ngi tombeeg bisub arafa diirub wàcc gi alxuraan wàcc nag mi ngi toll ci ñaar fukki at ak ñett ci ñaar fukki at ak ñett ci alxuraan gépp wàcc jeex tàkk allahu fukki at la yonent bi saa sallam def makkatal mukarram alxuraan ji di wàcc fukki at ak ñett madinatul munawwara fukk ak ñett ak fukk ñaar fukki at ak ñett alxuraan ji mat sëkk nag moo am nag ab sew-sew nag moom bu sew bu yaatu nag bu ñu war a bàyyi xel foofu rek ci biir téere bi alxuraan ñaari xeeti saar la xeeti saar yu njëkk yi mooy wàcc makkatal mukarrama yooyu boo ko dee seet li ci ëpp moom day gudd xaajub ñaareel bi moom mooy wàcc madinatul munawwara yooyu boo ko seetloo li ci ëpp day gàtt yi wàcc madina yi ci ëpp boo ko seetloo waaw day gàtt waaw yi wàcc màkk boo ko seetloo yi ci ëpp day gudd maa ngi jëfandikoo nag li ci ëpp ndax sew yàqoot xadiit ak borom xam-xam yi ñu ngi dugg ba tey itam am na beneen seetlu yaa ayyuhal lazina amanu ñaare saar woo ko gis la ci ëpp madinatul munawwara la wàcc li ëpp ci saari alxuraan yi nag lañ leen di wooye ay jiitu ca kaw saar wa ndeysaan sëñ Modou Guèye mii nekk fii te tey roy Baye Saliou Sow nee na mi ngi lay teewlu mi ngi am mbégte lool di la teewlu macha allah yéen a bokk seen mañ moo xam bëgg wallaay ñoo bokk mañ moo waaw mi ngi may bind message di wax ni mi ngi teewlu bu baax ndeysaan ku baax waaye te bare xam-xam maa ngi koy nii te di ko ziar ñoo bokkit sunu jàmbaar jooju waaw bi sëñ Saliou Sow moom kooku rek la bëgg doole koy ngërëm amiin barki moom rek lañ bëgg waaw ak moom ak nun ay ci jërëjëf ak sa nit ku baax a demee noonu mu ngokk kon yu jiitu muy misaal ma lay jox rek war na ne la saar yi li ëpp ci saar yi lañ koy wooye ca bopp ba la nekk misaal mi ma la ciy jox xoolal suratu Haqqa fu mu commencé bismillahi rahmaani rahim alxaqatu ma alxaqa suratu Noox ñëw bismillahi rahmaani rahim inna arsalna Noox dégg nga wax ji musammil ñëw mudassir ñëw suratu xiyaami jaare nii xiyaama laa uqsimu bi yawmal xiyaama wallaay suratu xadar naa anzalnaahu dégg nga ko lin si ñëw jinni ñëw anfaal ñëw muuminoon ruum laa axirihi wa shamsi wa layli wa duha wal fajri seetlu nga li ma lay wax bu baax maa ngi koy ba tey itam am na fanweeri saar ak juróom yoo xam ne ci biir alxuraan lañ leen di wooye moom nekkul ci bopp saar wi de ci biir saar wa lay ne wala sax ca mujj ga nga ni maa la wax lool ci misaal lu mel ni suratu baqara waaw xam nga noonu la saar wi tudd waaw waaye boo songee saar wi bëgg a àgg ca bàqara bala nga àgg liif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin da ngay wéy ba ci biir bi di nga jàng ay xët soog a àgg nag kii liñ tudde saar wi loolu dafa am ci alxuraan lii yëpp nag li tax ma la koy indil li la ko tegal maanaam riis gi alxuraan riis rek ak ni ko suñu borom da réemeeg lépp ni mu jekkee ak ni mu mata rek lu mel ni ba tey suratu Ali Imran it noonu la demee de gis nga Mauna gis nga ko suratu Masadin yooyu sax moom da ngay jàng ba saar wi jeex moom nga soog a àgg ci baat bi ñu ko tudde moom macha allah ñu sax ngay laaj ana lan mooy alxuraan ci gàttal alxuraan juróom benn fukki xisib la juróom benn fukk li ma ay saaram nag mooy alxuraan moom mooy téeméeri saar ak fukk ak ñeent 114 saar 60 xisib ñu doon wàcce nag ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngeen gi mbindeef ñetti xeeti forme la ñetti xeeti forme wax yu moo am wàcc gi alxuraan doon wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw ñetti anami wàcc yéen yu bokkut la du woon génn xeet rek nga xam ni saa bu ñu gisee yonent bi melokaan woowu ñu xam ne alxuraan ay wàcc déedéet ñetti forme la waaw bismillah kon benn forme wax yu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Seydina Jibril di ñëw di wàcc ci moom alxuraan ji day yor melow waxambaane waaw nit ku rafet yanj lool ànd ak xetam yu neex bu ñëwee wax ak moom jàngal ko ni nit di waxee ak moroomam wàcce lu suñ boroom dogal ci moom ci alxuraan waaye foofu sëñ Mor maanaam bu Jibril ñëwee buy wax ak moom mbooloo yi duñ ko dégg wala dinañ ko dégg ñoom moom la yàlla yónni waaw ci moom la ko yàlla yónni waaw ndax dégg nga wax ji waaw Muhammad alayhi salaam la yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril mi jóge suñu borom du ñëwee ci moom la ko suñu borom waaw xam nga da nga ne day yor ma melaw moo xambaane kon day mel ni buy ñëw mbooloo mi dinañ ko war dina ña fa neew ci forme bu njëkk bi laa la wax bu njëkk bi waaw ñetti forme wax yu moo am waaw bu njëkk bi nee naa la day yor melaw waxambaane maanaam jëmmi nit waaw nit ku yanj nangam bu ñëwee jàngal ko saxaaba yi toog nañ ba tey gis malaaka mi
loolu moom malaaka sax loolu kay xaddis yi ci ñëw dafa bari sax gisoo sax xaddisu Seydina Omar boobu bi mu naan bay na maa nax nu julóos boobu Seydina Jibril la doon wax di xaddis bu gudd a gudd ñaareelu forme wax yu bi Yonent bi saa sallam nee na bu Seydina Jibril di ñëw ci moom day yor melow malaayika waaw yori laaf wuuteeg nit ñi ci lépp yor bindu malaayika malgré ànd ak loolu lépp nag rafet benn taaru rafetaay bu rafet ba jéggi dayo nga xam ne Yonent bi saa sallam nee na bu ko ne jàkk xool bu walbati koo xool feneen day mel ni mu ngi koy gis lan taaram bu rëy bi Seydina Jibril yor ko defee mu wàccee ci moom li ko suñu borom yónni suñu borom ma xam na mbiree demee ñetteelu forme wax yu biit nag Yonent bi saa sallam nee na boobu moom mooy bu ci gën a diis gën cee metti moom mooy ban mooy bi nga xam ne buy ñëw day xaw a diis noonu mel na jóolooli boobu yëngu xaw a diis ànd ki yëngu diis lool nga xam ne boobu yonent bi sax du ko attan bu wér amul si nga xam ne bu fekkoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ar ci kaw giléem gi forme wax yu boobu di ñëw fekk ko ci kaw giléem gi bu gaawu diis tànk yi day daal di am jafe-jafe ndax lan diisaayu alxuraan beeg fooraay bi nga xam ne jamono jooju Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tooga nag yow mel ne ku la wéer ab tànkam nii forme wax yu woowu bu ñëwee ci moom fekk fa sa tànk ba boo gaawul rocc ko sa tànk bi dam badu sëñ bi foofu li ci jàngat ak rëy màggu ko alxuraan ak fooraay gi waaye xoolal ko tedd ku mata ni Seydina Muhammad loolu di wàcce ci moom ndeysaan mu ne sam alayhi salaatu wasalaam dara du ko rëcc loolu jar naa defub jàngat nag dégg nga wax ji bokk na ci liñ ci mën a dégg ba tey mooy fooruk alxuraan ak ku matam waaye màggu kin ko wàcce ci moom lu toll nii rëyee nii mate nii yaatoo nii ñu wàcce lépp ci sa kaw alayhi salaatu wasalaam nga mokkal lépp xam lépp xàmmee lépp jàngale lépp jëfe lépp fàtte woo dara jaxasoowut ca dëgg-dëgg kii la yónni ay saa soom yoon kii mooy ku mat kii mooy ku foor moom la yàlla yónni moo gën a mat ci mboolem bindee fi borom jës bi sax dégg nga ni mu ko nu toujours waxee na ko nu nekk wa huwa akmalul wara xalxan moom yónni saa soom sallallahu alayhi wa sallam dahara ci wet yëpp nag bind ak lépp mu gi ko da ngay laaj ana lan mooy alxuraan ci gàttal alxuraan ci gàttal bu gàtt rek mooy téere bi suñu borom wàcce ci kaw suuf nga xam ne du yokk mukk du manqué mukk du sàppi du xewi mukk waaw laa ilaaha illallah du yokk du wàññe ko waaw du sàppee mukk du xewi mukk waaw du xewi mukk de jamono ju nekk alxuraan di gën a siiw bayreem di gën a yokk xoromam di gën a dolleku loo ko gën a miin gën koo bëgg loo gën a gëstu mu gën laa jommal kon loolu mooy wane ne dëgg la gudul tuxu te nag li ci gën a yéeme ci du tuxu jooju nga wax fa laa jëmoon suñ borom mi ko wàcce moo ne maa ko wàcce de waaw waaye maa koy sàmmal sama bopp de kenn mënu ci dara nga ni sëñ bi kon bari lu ak sinklik gu métti gi xew fi ne nii ci àdduna bi waaw sëñ bi ma ci bokk sëñ booy boo nga teew rek mënoo fexe ba jële fi alxuraan mënoo fexe ba dox diggante jullit ñi ak alxuraan nga damay dégg saa su ne ñu naan constitution bi nañ ko changé nañ ci yokk lii nañ ko nangam mais alxuraan mooy constitution boo xam ne ba ko suñu borom wàccee ba léegi ci jëmmi yonent bi mësuñu cee changé virgule nee naa la du yokk du wàññe ko waaw kenn mënu cee yokk dara kenn mënu cee wàññe dara fi mu ne nii kon loolu mooy dëgg-dëgg constitution fi mu ne yi ñuy wax nii du constitution benn alif boo ko ci génne woon waaw xale bu ndaway ñëw ne la manqué na alif allahu akbar nga góorgóorlu ñëw ba yokk ci beneen alif waaw xale bu ndaway ñëw ne la bii bokk ci génne la mënoo ci dara moom waaw mënoo ci dara te xoolal foo xam-xamu doomu aadama mën a àgg ak lu science mën a découvrir danañ fekk alxuraan waxal na ko ndàngami at la ilaha illallah dégg nga wax ay junni at loo ko mokkal loo ko déglu loo ko miin daa boo ko déggee mu beesaat ci sa xol billahi mais loolu ci bopp ñëpp la mën a dugg dëgg la xoolal fatihatul kitab bii rek sëñ bi kenn ku nekk ci ñun ñaata yoon la koy war bu xëyee juróom baalu ko dégg nga waxe inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuun borom ma ko wax de nee na alxuraan de maa ko wàcce de waaye nag maa koy sàmmal sama bopp allahu akbar waaye nag sëñ bi attention nag fii nag man am naa fi jàngat bu ndaw tuuti de ayca xanaa bee boo njóobee ni baal ma suñ borom moo ne maa wàcce alxuraan maa koy sàmmal sama bopp nga ne aha jegam suñ borom nee na rek moo ko wàcce moo koy sàmmal sama bopp kon baax na kenn mënu dara ci alxuraan sëñ bi jaaxaan rek di yeey sa gerte yaakaaruma ne noonu la war a mën a demee sëñ bi suñ borom a ko wàcce moo koy sàmmal sama boppam waaye war ngaa góorgóorlu ba def ci sa effort
xalaat ne ëllëg yomal xiyaam wala suñ borom ne sama téere ba nu noo ngeen def def ak moom ana say effort waaw waaw nga mën a ne mokkal naa ko wala jàng naa ko wala nangam samay doom nangam samay jarabaat nangam ndeysaan wala sëñ daara ba ma dëkkal defal naa ko nangam wala nangam bëgg naa ko sama xol daanaa ko julli dégg nga wax ji banam jeexe waaye nag sëñ bi dégg rek ñu ne suñ borom moo ko wàcce moo koy samal sama boppam xam nga loolu moo ko samal boppam xam nga wax ju wér la waaw nga bëgg a jaaxaan rek sëñ bi nag yaakaar ne sëñ bi nag def sa effort nag sëñ bi wax dëgg yàlla ñëpp mel na noonu mu doy waar kat sëñ bi sëñ Mor wax nga dëgg de képp ku daw nag jëm ci alxuraan wutal ay teggin yu baree bari yu dëgër gànnaayoo waaw nag lu ko waral màggug li ngay daw di jëm ci moom akuk teddam akuk fooram fa yàlla akub yonentam alayhi salaatu salaam sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wax ji alxuraan mooy téere bi nga xam ne kenn waru koo laal te laaboo ba pare dëgg la dégg naa sax kuy wax naan waru ko laal ba pare te jàppoo nañ ko nangul jàppoo xëy na laaboo la ci jub waaye daal laaboo moo gën a yaatu moo gën a laal da nga war a laab waaw mën ngaa jàpp ba pare nag te laaboo dama mës a fekkee loo xam ne lu kéemaane xam nga ku toll ni Sëñ Saaliw di jox nit kooku ni ko Mbàkke de maa ngi jégalu dama laabul am geneen góor gu nangu te alxuraan la jékki-jékki rek tàllal loxoom di nangu sëriñ bi ni ko ndax laab nga xërëwaay dégg nga ko mu xaw a diidal sëñ bi am keneen ku mu woo mu ñëw mu jox ko waaw daal ne ko kii de ku dëggu la yaa ngi dégg mu ne ko kii ni ma daa laabul ku dëggu la ndax alxuraan ku laabul waroo ko nangu dégg nga wax ji sëriñ bi maa gën ko cee naw dégg nga xam ni kooku bu doon man mii di murit buy jéem a jaay xaal buñ génnee dama ko naan yow Sëñ Saaliw di la jox na nga ngàntu fekk du maanaam nit ñi ñoo war di xalaat waaw moo tax waaw gis nga sëriñ bu mat sëriñ dëgg rek li ñu doon wax ci sëñ Mamadou Mountakha mu baax mi waaw noonu feeñ na ci mboolem gaañu ma baax Sëñ Saaliw yàlla na suñu borom dolli na ko fee amin kooku daa fonkoon alxuraan macha allah kon faw da ngay laab soog a mën a laal alxuraan laa yamassuhu illal mutahharuun foofu it am ab sew bu baax a baax bu ñu war a xàmmee bu baax bismillah entre diggante set ak laab ñaar la tahaara ak nasaafa nag bokkut sëñ bi maanaam sangu nii rek ni set naa boo sangu jee ba set sangul juróomi saabu nga ni boo ñëw sëñ bi boo laabu te laaboo nag sangu gi ngay sangu nasaafa nga xam ne set la ak silvissé bari waa na sëñ bi koo gis muy sol mbubb yu cher ak di daa set rek waaye sax laabut puudaroo ko ak a lamsal sëñ bi tubaarkal te sëñ bi loolu nag ku ko def xoolal loroo kenn sa bopp dong ngay lor wallaay wax nga dëgg nag yow mi war a laabi woo waaw sëñ bi yëf yi ne ci yow lay wàññi nga ni loolu ku ko xamut itam bis dana ñëw nga xam ko allahu akbar ay ngëneelam nag moom alxuraan boo ko dee lim moom du jeex mukk wallaahi ki yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam nee na sallallahu alayhi wa sallam wenn xaraf woo jàng ci alxuraan waaw benn xaraf la wax de ñu bindal la ko fukki yiw allahu akbar waaye sëñ bi loolu neex na de sëñ bi suñu gaañu baax ñi nga xam ne seen dund gépp tare alxuraan la ak jàngale ko xoolal seen yiwee ci suñu borom azza wa barke sëñ Tuba Mbakke te nag du caagee nag xadis bi dafa leeral bu baax a baax wax ne du caagee nag ne yonte bi mooy wax de alayhi salaatu wasalaam du caagee nag ne alif laam miim benn araf la xam nga loolu dafa gàtt alif laam miim waaw boo dee dégg mën nga ko jàppe benn araf yonte bi saa sallam ne la déedéet loolu du benn araf de ñetti araf yu bokkut la alif gi xaraf la laam gi xaraf miim gi xaraf boo jàngee alif bindal la fukki yiw laam gi fukki yiw miim gi fukki yiw ba kaamiru alxuraan bi jeex waaye loolu sëñ bi met ba loolu la am na solo moom bokk na ci ngëneel lam ba tey lépp loo ciy def ci alxuraan ji maanaam mbir mi comme jaamu yàlla la lépp loo ciy def suñu borom dana ko nangu ngën gi nangu ful la ko ngën gi ful bokk na ci ay ngëneelam ba tey kon ci alquran alayhi salaatu wasalaam nee na xayrukum man taallama alqurana wa allamahu rawahu buxaari yu ki yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam nee na sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare walbati ko di ko jàngale waaw nee na kooku mooy ki gën ci nit te day mel ni sax mébétu Sëñ Tuubaa moo nekkoon yor daara yi jàngale waaw bokk na ba tey ci màggug alxuraan ak fooram may ngeen lam ba tey du saa salaam nee na lépp lu ngeen di def ñu leen ciy fay weer
jàngale alxuraan a gën loola moo ko gën a koy ki gën ci yéen alayhi salaatu wasalaam moo ko wax de nee na ki gën ci yéen day mooy ki jàng alxuraan ba pare walbati ko di ko jàngale foofu it am aw déggin wu bu baax a baax a baax yow ustaas bi sëñ daara bi yow mi jàngale katub alxuraan bi bul yem ci rek ne ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare walbati ko di ko jàngale xam nga lu wér la waaye nag sëñ bi waxuñu la njàngum kese kese rek nag de toog ak dongo yi sëñ bi di leen jàngal alxuraan ak li ndigal yeeg tere yeeg li ci suñu borom wax ak tëkkoo yëpp te jëfewu ko nga génn sëñ bi mel neneen wax nga dëgg nag dongo yi ngay jàngal di la dégg ci yëfi jàmbur di la dégg ci leneen ak leneen waaw sëñ bi xam nga ne boo nee da ngay jàngale it nag sëñ bi da ngay nax sa bopp de sëñ Mor nag loolu sew la de sëñ bi bu sew loolu mat naa settantal sëñ bi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax waaw alxuraan ji ngay jàng di ko wax ñu koy dégg sa kemtulaayu kàttan loo ci mën a jëfe da nga ko war a jëfe dëgg la ñuy dégg wax ji ci seeni nopp ñoom tu tànk yi waaye di gis pratique bi liñ ci mën a gis ñu di ko gis waaw ñu fi jógee fun aw ñu doon ay royu waay dëgg la dégg nga wax ndax yow mi leen di jàngal naam yaa ngi leen di jàngal alxuraan waaye da nga leen a war a jàngalaale jikko ju rafet te ci sa jëmm lañ ko war a jàngee mbooleem baax yëpp waaw ak fukk mbaaxee alxuraan ko andi moo ko jàngale dëgg la kon boo koy wax baat yi ñu di la dégg nii góorgóorlu ba concentré wu ci nag yow itam wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare walbati ko di ko jàngale waaye nag salaam moo ko wax waaw waaye jàngale gi nag dafa yaatu déggin moo mat a settantal nga koy jàngale ba pare nag góorgóorlu ci jëfe ko su ko defee ñu lay man di roy ci ñaar yëpp dégg nga wax ji wax nga dëgg de bokk na ci ngëneeli alxuraan ba tey alayhi salaatu wasalaam nee na inna allaha ahli xul naa wali man ya rasulullah xaala ahlul quran hum ahlullahi wa xaasha mel ni ko naan yàlla am na aw gaay de yonent bi wax de waaw yàlla am na aw gaay de yàlla am na aw gaay de yàlla am na aw gaay waaw yow mi yàlla yónni yaa ngi naan yàlla am na aw gaay yàlla am na aw gaay ma yow yónnente ñooy gaay yàlla indi saa sam ne ñooñ alxuraan ñooy gaay yàlla te ñooy borom jagle yi bokk na ci ngëneel alxuraan ba tey ki yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam nee na astiqaaru fil makaatibi shufaa'ul kibaaru sawil maaibi xam nga lan mooy loolu gone yu ndaw yi nekk ci daara yi di jàng alxuraan sëñ bi ñu leen di sarax desiiti maccaat ak xonju wow alayhi salaatu wasalaam mi yàlla yónni ci ñun nee na xale yu ndaw yooyu ñooy ramm mag ñu ayib ñi nga ni la wax loolu de Allahu akbar te fu ndaw rek ñu leen di xeeb ak saboote rawatina suñu jamono jii nag bokk na ci nga ne la alxuraan ba tey yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam maa ko wax de nee na nit ñi buñ demee ba yelloo mbuugal nga xam ne ñaawtee fii waral na mbuugal war a jooy ci asamaan si wàcc ci seen kaw ñëpp faatu wala ñëpp loru daal maanaam alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom bu demee ba war a wàcc mbuugal mi bu xoolee ci gone yu ndaw yi nekk ci daara ji di jàng alxuraan day mujj fomm mbuugal mi laa ilaaha illallaah ki yàlla yónni woon ci ñun moo ko wax na sax beneen xaddisaat itam bu waxaat jeneen wax ju xaw a méngoog gii boobu dafa wax ne bu demee ba suuf si fees dell ak mooy ak yu ñu demee noonu suñu borom bu demee ba bëgg a wàcc mbuugal bu xoolee ci jànkate alxuraan yi mooy gone yu ndaw yi ak noddukat yi nekk ci commune bari waaw moom it bu boobaa day far mbugal mi dégg nga wax jooju ni mu wéree ni mu leere bokk na ci ngëneel la alxuraan ba tey yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam moo ko wax de nee na iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyaamati shafi'an li ashaabihi jàng leen alxuraan ndax kat ëllëg yawmal qiyaam alxuraan day ñëw ram mooy gaayam gaa yi góorgóorlu fonk alxuraan di ko jëfe di ko jàng ëllëg yawmal qiyaam ca tàngooru ak mitin ma alxuraan day ñëw seppi leen yóbbu àjjana alayhi salaatu wasalaam moo ko wax de sallallahu alayhi wa sallam moo tax kun ku jur sa doom man koo jàngal alxuraan ba pare lànk bañ ko koo jàngal di nga ko sonal fii ci àdduna waaye ëllëg yawmal qiyaam di nga ko réccu de ñañ bi foo aw dana la nga am lu tax jàngaloo ma woon téere bi yàlla bi te mënoon ko bokk na ci nga ne la alxuraan ba tey kamtalaayu li nga ci mokkal ci alxuraan ni la say daraja di toll ci àjjana yonent bi saa sallam moo ko wax rawaahu abu daawuda wa tirmisi maa ngi juum Abu Darda moom xam nga ñëpp ma neex waaye moom dama neex lool dama koy juume lu bari xisaab yu doy waar yooyu xëy duñ ci mën a dugg waaye moom la Sëñ Tuubaa di wax ci Tuhfatul Mutadarri'in Abu Darda wataati iqbal wasxini min daa'i waaw sirran wa jahran bi abi dardaa'i hadis bi nag Abu Daawuda Tirmisi ñoom ñoo ko soloo dégg nga wax ni kemtalaayu li nga mokkal ci alxuraan alayhi salaatu wasalaam nee na noonu la say daraja di dool ci yàlla waaw nee na dañ naan la jàngal te yéeg iqra warattil nga mokkal alxuraan ñëw war a dugg àjjana waaw
comme ci misaal ajjanaa ngi nii doon 5e étage. waaw de noonu lañ ko mën a waxe waaw yow am nga loo mokkal ci alxuraan escalier yaa ngi nii waaw jàngal alxuraan ji te yéeg te kat booy jàng bul baral bul gaawantu dee ko diibal ni nga ko doon diibali ci àdduna di ko jàng bu ko defee di yéeg ngay jàng di yéeg mel ne li ngay jàng mooy say escalier li nga mokkal fu mu jeexee waaw tollu nga ak 2e étage waaw sa àjjanaa ngoog nga wey jaaxaan ay beneen waay ñëw dafati noonu di jàng di yéeg di jàng di yéeg ba lim mokkal jeex mu xool tombeeg mi ngi 4e étage waaw àjjanaa ma ngoog xam nga gis nga lim la tiime waaw wala lim ko tiime dégg nga wax ji waaye am na ñoo xam ne xam naa sama kem da laa yëg liñ moom kay yàlla mu ci suñu borom boole dugal rek ñun ñëpp rek seen Cheikh amiin dañu góorgóorlu rek teg tànk ci benn escalier rek ñu ne la fii nga de nan ñaan rek amiin yàlla sutural bokk na ci nga ne la alxuraan ba tey suñu sëriñ bu baax bi Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax de nee na waxee suma yu basmilu sabiyu fi maktib yaktubu lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal tax na moom nee na nga am sa xale bu ndaw waaw jël ko yóbbu ko ca daara ja sëñ daara ba waaw muy jàng alxuraan dem commencé rek sëñ daara bi jàngal ko bismillahi rahmaani rahim Cheikh Ahmadou Bamba nee na xale boobu ñu jàngal bismillahi rahmaani rahim ak waajuru xale bi ak sëñ daara bi koy jàngal ñaari waajuru xale yi bu góor ak bu jigéen ak sëñ daara bi ko jàngal bismillahi rahmaani rahim suñ borom nee na ñooñu dootuma leen lakkati mukk ndax lan barkeb alxuraan te kat xale bi bismillahi rahmaani rahim dong la jàngagul nag ki daara ji loolu di kéemaan la moom loolu day si Amadou Bamba moo ko wax boo jàngee Masalikul Jinaan da nga ko fa fekk mu gën a yaatu sax moom si Amadou Bamba nee na am doom man koo taxawu ba mokkal alxuraan te taxawu woo ko kaw suuf kenn defu fi lu ko jar am doom mën a taxawu doom ji ba doom ji mokkal alxuraan te defoo ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na kaw suuf defoo fi lu ko jar moo tax nag kon ku jur sa doom war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ci jàngal ko alxuraan jar na ko de te yar ko nag yar bu rafet waxuñu itam nag njàngum kese nag it nag wax dëgg yàlla waaw yarub diine njàng mi lu mu rëy rëy itam yar bi moo koy mën a gunge nag waaw moo koy accompagner ndax làmmiñ wi mooy jàng njàng mi waaye li làmmiñ wi di jàng cër yee ko mën a jëf cër yooyu faaw ñu yar ko nag tàggan ko ci te alayhi salaatu salaam doon wax naan alimu awlaadakum wa ahsanu adabakum jàngal leen seeni doom te yar leen yar bu rafet day mel ni kon li tubaab di wax théorie ak pratique mu ngoog théorie bi mooy njàng mi waaye pratique bi nag mooy li nga xam ne moom ngay jëf mu ngoog gis nga ko voilà mu ngoog te gis nga li xew léegi nag sëñ bi léegi moom daanaka mën nga ne ñii góorgóorlu ñooy jàngaloo seen doom diine wala alxuraan waaw ñi nga xam ne dëgg la de dëgg la am na ci ñooñ moom ci alxuraan ci maa ngi fàttaliku man ci jamono yu yàgg bi ñuy ne ca suñ njàng mu njëkk ma benn paa ñëwoon ci école bi ñu war a fay booba 500 la ñu waroon a fay waaw téeméer yal na yàlla ko yéram te xare ko àjjana du ma tudd tur daal di ñëw joxe 350 te weer wi dee mu ñëw joxe 350 ni manqué leen na fanweer déet loolu kay ba ñëw joxe 350 ñu koy laaj lii nag mu ne man sama doom alxuraan dong laa ko jàngaloo waxuma mu nekk fi naan ay xaalaaki xeelaaki nag waxe ko ay baat yu xorom nga xam ne kon fi mu ne bari na ñoo xam ne moom yaakaar nañ ne alxuraan bi kese nga war a jàngal xale bi waaw sëñ bi alxuraan ji mooy lépp waaye alxuraan jooju xale bi bu ko xamee ba ràññee ko it nu mu koy mën a jëfee waaw faaw fu muy jëlee loolu ci téere xam-xam yi dëgg la dégg nga wax ji dëgg la kon gis nga lii xew léegi daanaka nee naa la ñi góorgóorlu sax daanaka ci ñenn ñi ñooy fexee jàngal seen doom alxuraan dëgg la ñi ci des moom ñu ngi ca geneen wet ga moom donte àdduna it lépp a baax waaye nag na dëppoog diine dëgg la dégg nga wax ji moo tax kon sa doom boo ko jàngalee itam alxuraan da ngay fexe mu jàng xam-xam nga boole ca nag yar ko waaw yar surtout yar ko defee mu xam alxuraan ji xàmmee ko ci xam-xam bi nga ko xamal mën koo jëfee ci yar bi nga ko yar ci ay cëram dégg nga wax ju waaw bu baax a baax a baax loolu itam faaw ñu bàyyi ko xel ndeysaan kon xam naa daa mel ne wet googu mat naa waaw moom kay xanaa ñu déglu bala ñoo xawa ba rek ñun waaw kanam njaayeen moom macha allah li xam nga léegi leeral nga nu nag jëmmi alxuraan ak nees ci war a jëriñoo ak ni nga xam ni noonu lañ ko war a téye waaw bu la neexee ñu dolli foofu ci wetu gis nga xale yi itam li ma ci wax waaw des na lu yaatu lu ñu war a xamit nag ay jëkkoon xoolal tout tànk yi ñuy jàngal itam waaw li ma lay wax ne dañ leen waruñu leen a jàngal alxuraan rek bàyyi leen noonu dañ leen a war a yar bu rafet ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle sallallahu alayhi wasallam dëgg la de xam nga loolu mooy lan
xele moom sëñ bi daanaka ndab lu amul kubéer la rek. dëgg la. lenn lu nekk mën na koo solo. ci jamono ju nekk. dégg nga wax ji bu baax. bu baax a baax. ñun ñii bi ñu gënee nekk xele. yéen ñu doon dégg. waaw. sëñ bi muy niroog ay xeeti taasoog ay xeeti waaye ak yu bindee noonu. waaw ca jamono jooja. ca jamono jooja. waaw. la ca ëpp dañ koo mokkal. dëgg la de. loolu lu koy waral environnement bi ngay dund. waaw yow moom xele nga rek. sa capacité àggut ci mën a segg ka ràññeet ci lu amul kubéer nga. waaw waaw moom da ngay consommer rek. waaw yow dégg-déglu nga ci xam yow. jàpp mokkal. mënoo xam-xàmmee mënoo segg. dëgg la dégg nga wax ji. dëgg la. kon faaw tam xele itam. mag ñi daan nañu wax naan xale. maanaam bant bu tooy la. te ginnaaw bant ci tooy ba nga koy mën a jubbante. ngoog kon war ngaa góorgóorlu ci bi muy tooy. saxal ci moom alxuraan waaye saxal ci moom it diini ju leer ak jikko ju rafet. ngoog nag. waaw nga xam ni mooy accompagner alxuraan ji. waaw ngoog loolu dafa leer nañ. fi ne boo gisan fi mu ne nii ba jamonoy cinéma di am. koo xam ne daa fonkan cinéma daa dem cinéma. waaw boo waxtaanee ak moom bu la nëbbuwut. nga ne ko sa waay boo seetaani waa film cinéma yooyu bay ñibbi nooy def. sëñ bi bu la nettalee da ngay ree ba sonn. foo jógee bu ñibbi sëñ bi day yaakaar ne comme daje war na laa mën a defal. bagage ni ko xale yi jëfandikoo baat boobu. ji jëfandikoo baat foog nga dëgg xaw naa woyof. dégg nga wax ji. waaw. xale ngi noonu. waaw xale gi noonu. bul ko jàngal rek bàyyi ko rek. faaw nga concentré wu ci moom fexee def ci moom diine muy dund sunnaas. ma nga noonu dëgg la. su màggee fu mu jëm doon royuwaay. dëgg la di jariñe. dégg nga wax ji bu baax a baax. loolu dañ ci war a jamono yële ci ginnaaw. waaw ñëwal ci jamono yi. waaw jamono yële ci ginnaaw. yàggul noonu. dama mas a gis benn xale lii moom maa ci teg sama bët moom. du dara luñ may nettali. benn xale bu toog ci jataay nii boobu soriwuma. waaw di tari alxuraan tari njàng mu rafet mu neex ndeysaan. wallahi ma di ko bàyyi xel waaye xoolal. xale ba pare na ci njàng ma waaye lépp mi ngi ci jataay bi maa ngi koy bàyyi xel de. mel ni suñu borom ma ne ma bàyyil xel xale bi rek. waaw ma di ko bàyyi xel ab diir bu xaw a yàgg tuuti. laata muy jóge ci jataay ba. maa nga dégg xale ba naan suus taj. loolu de moom si wuute na de ñaari wuute la wax de moom. wallaahi sëñ bi. nga gis ne fi ne loolu daanaka mën nga ne ay wax la wala tàmbali waaye boo ko bàyyee. sëñ bi bul xam fu muy tee rek baat yooyu muy for. te loolu fu mu koy foree ci mbedd. mu ngoog fa laa doon bëgg ñëm ndax sëñ Mor. boo gisee li tax jamono ji léegi mucc fi jafe. borom kër yi amuñu jot. bu nu xëyee ñi ngi dem di daw yi dépasse lu ñu mën a dundale seen njaboot. amaana bala ñuy agsiwaat ci kër gi. mu xaw a guddi. léegi waajur yu jigéen itam. ñoom ñooy yendoog seeni njaboot. waaye ñoom fi ne tayal nañ tayal googu. ci télé bi la ñuy yendu ba guddi. mbaa ci téléphone yi. léegi nag téléphone bi ak télé bi loo ciy seetaan. mooy série yi. ak way yi. ak tamit TikTok bi léegi yi ñu ci commencé mooy. di daggasante ci TikTok bi. ak di wax naan génn nañu woy sàngam wala nangam sàngam. léegi nag yow yooyu au lieu que yow mii waajur wu jigéen nga góorgóorlu ba fexe ba xiirtal sa njaboot ci lu baax. waaye ci yooyu nga leen di nàmpatal ñuy màgg ñu. gis nga li nga wax dafa gën a leer bu baax. macha allah xolal. yu mel noonu sax man wax naa ko ci gàmmu gi rek. kër sunu sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Bachir. xalifatu maam Cheikh Absa yàlla na sunu borom yàggal ko te wéral ko. kër gaañee moom ak mboolem njaboot gi yëpp. amiin barke Sëñ Tuubaa amiin. gis nga jamono fi mu ne mooy indi dara. lu jóge fële ci àll ba loo xam ne yàlla bëgg ko ab yonentam bëgg ko. billaahi waaye jamono ji xoolal di ko jekkal di ko rafetal di ko jekkal di ko rafetal di ko ñoddi. ba nga jàpp ne lii sa dund gi la bokk mënatoo koo ñàkk. dëgg la wax naa ko ci gàmmu gi rek sëñ bi fi mu ne nii jëw. ñi ci mucc fi mu ne bariwul. déedéet bari waa na ñuy te téléphone yee leen ci dugal. te xam nga lu tax. maanaam seytaan dafa dugg ci xelu nit ñi fexe bañ soppi jëw utal ko beneen baat. utal ko beneen force nga xam ne da nga koy def ba pare te doo yëg ne yaa ngi jëw looloo ci gën a doy waar. léegi daa mel ni baat bi tudd kaa lañ ko tuddee baat fi mu ne nii. baat bi mooy kaa wax naa ko ci gàmm gi. kaa jooju te fi ne waaw waaye mooy kaa la mu doon lu dul jëw rek la. jëw la di sëñ bi loolu jëw la de. jëw rek la gis nga xale boo environnement bi ngay dund toujours faaw muy jeexantal ci yow. dëgg la fi mu ne nii xale yi fi nekk. jamono yi ñu tollool gis nga ko appareil ak application ñun ñii ak ñi ñu féete ak mag tuuti. jamono yeen tombeelan ku nekk xam na ko. mooy cinéma yi nga doon wax mu ngoog waaw. man mii di wax ak yow. jamono yàggan damaa xamul loolu daj na Sénégal am déet waaye yaatu woon na fi. mooy yan bu nit buñ ko masaa may soxna ba mu di ko yóbbu këram. waaw wàcce surtout ceet gi waral gi wàcce gi. waaw ci guddi googu. waaw man teewe naa ba tey am na jataay yu xoromo yu jigéen ñi daan def ci jamono yooyu. mooy yan jamono yu ba jataay bi ñu ngi koy tudde diggante ñaari xaaf yi.
ak raar kon nag mu ngoog daa mel yaa ngi koy waaj a xam kon dama xamut gis nga jotaay yooyu am naa sama xarit boo ko xam Mohamed Ba moom xam na xaxar bu baax ndax dinaa dégg mu koy wax am na ñu ko xam am na ñu ko xam fii ne ñi kalaasu Ngañ Jóob geeg Ngaari Njaay ñoo ñëpp xam na ko xoolal li ma la bëgg a wax foofu sëñ Cheikh Mbacké xam nga mooy lanam mooy gone rek toujours environnement bi fi muy dund rek waaw la fay am faw boo ko protégé wu day sotte ko dëgg la man mi di wax ak yow jataay yooyu xam nga dama ko daan fekke waaw ndax boobu gone ci dëkk bi waaw sa yoon newu ci dara fu coow la nekk yaa nga fa dëgg la tëddi jot nga tëddi da nga wax ji sëñ bi jataay yooyu bari waana lu ma ca daan dégg jigéen ñi di ko wax muy ay baat yu ràbbaloo yu doyu waar ba léegi mi ngi sama bopp bi mokkal naa ko te mënuma ci dara sëñ waaw mënu dara ndax tam jamono jooju fii ne sëñ bi fii ma toog mën naa koo tari bu baax ëpp naa def subhanallah ëpp naa taril fa alxuraan rek lu màgge nii nag te di nii di alxuraan ko suñ borom wërsëgale nga góorgóorlu fonkaat ko bu baax a baax man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi naa Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa mas a romb turu yàlla ñu bind ci kaw miir moom mi yàlla yónni woon alayhi salaatu wasalaam mu taxaw fa ne yàlla na yàlla rëbb ki def lii du ma fi jóge li fekk faruñu ko taxaw fa bañ far ko ba mu set moom alayhi salaatu wasalaam mu soog a jàll li ma lay wax ne la lu màggee nii tedd nii ko suñ borom wërsëgale war nga ko fonk góorgóorlu ko ki ko yàlla wàcce woon ci moom nii la def ak turu yàlla mi mu romboon ci kaw miir moo tax ma ne ay borom Makka ak Madinatul Munawwara ay bu ñëwoon Sénégal sëñ bi ma gis suñu dëkk bekk ak suñu dana bari miir yu ñu màbb de moom kilifa gu màgg a màgg gu ñuy wax Bisrul Xaafi borom xam-xam yi xam nañ ko daa mas a romb aw këyit ci kaw yoon wi ñu di ko joggate romb joggi jàll kii romb joggi jàll sëñ bi xala ngoo ko bitar ñu ko ci biir suuf si dinaa Bisru yëkkati këyit wi xool ko gis na turu suñu borom la turu yàlla la mu jël ko fëgg ko faxal ko setal ko faxas ko ba mu set roof ko ci benn xar-xaram muur denc ko fa bi mu tëddee guddi te genn kàddu gu koy tiim ca kaw di woote ako yaa Bisrul Xaafi setal nga sama tur wi danaa la setal adduna ak àllaaxira setal nga sama tur wi dinaa setal adduna ak àllaaxira setal nga sama tur wi dinaa la setal adduna ak àllaaxira am na jeneen jëmm yoo xam ne tam dafa mas a romb aw kayit gis ñu bind ca bismillahi rahmaani rahim mu jël ko fëgg ko fóon ko taf ko ci dënnam sun borom ca la ko jéggale mboolem ay bàkkaaram moo tax ma ne ay borom Makka ak Madinatul Munawwara ay bu ñëwoon Sénégal gi sëñ bi ba gis suñ côté sareet yi sëñ bi sareet xaw ma xam nga ko yowam déet bu baax sëñ bi côté sareet sëñ bi loo ciy bind alxuraan wax dëgg yàlla bind ko ci sëñ bi mu ne fang leer nañ nga génn dem ak moom ci àll bi tawteeg moom ñëw tekki ko mu ne sëpp ci suuf tax yaag yenn ca kaw yëpp rogalaat wàcc ci kaw yow nga jaaxaan ne yow c'est sa diggab lal nag sëñ bi di woote woo ak di tàngal lu kafe kay nag moom waaw sëñ bi soo sarse bagage teggi ko tekk ci kaw bagage yi toog ko wala nga sànni ko ci mbaal mi sëñ bi muy xooj ci kaw taataay turu yàlla la de moom lay ndi sar ak lu mën a xew moom turu yàlla dafa màgg dafa foor suñu borom wërsëgaleel war nga koo waggar sa kemtalaayu kattan dégg nga wax ji heure bi daaw lu mel nii doon naa ko wax ci benn site buñ ma invité woon sëñ bi suñu laxasaay yii ñuy laxasaayu ci suñu digg yi man de du ma ne diw sàngam wala ñoom diw sàngam nangam ak nangam ndax man ku ma dolli taalu bi laa bëgg fu ma toll ndax li ma ci amakus néew matul dara waaye man de ci sama xelaat bu gàtt sëñ bi laxasaay gu ñuy takk ci ndugg sëñ bi waree su cee bind alxuraan ci ni ma ko gisee man ku gis nu gën a rafetit nga dolli ma rek ñu ànd yéeg rek nun ñëpp mbégum sëñ Tuubaa la ñuy dabu waaye daal yaakaar naa laxasaay gu ñuy takk ci ndigg sëñ bi ñaq weeg lépp di ci ànd boo sonnooy xam nga dongo yi boo sonnee jaaxaan ci kaw jali suuf yeeg dammiti birig yi te turu yàlla wi nekk ci sa ndiggali sëñ bi boo ci mënoon a bind leneen day xanaa moo gën yow xanaa sax yëf yi du laxasaay rek waaw wax dëgg takk sa ndigg rek kay sëñ bi nag mbind mi moom jaru ko de du ta teel liggéey de moom xam naa yaakaar jaru ko de gars yi de dañoo bëgg ay der ñu ciy takk loo xam ne suñu portacle yi jaare nii waaw jamono yooyu ma gis fi portacle lay boo xam ne dañ cee def ayatul kursi ma ne allahu akbar waaw ayatul kursi def ko mu ndaw noonu defal ko lu mel ni saaru kaw su weer noonu nga xam ne boo ko tiimee nii mën koo jàng tam tuuti du laal suuf waaw ma ne cëy de doy na goor sëñ bi portacle sëñ bi caabi yoo xam ne boo jaaxaane sa kaw lal sànni ko ci suuf ëpp naa def de sëñ bi yooyu sëñ bi xam nga nag sew yooyu ak kaddu yu nit ñi duñ koy bàyyi xel nag dafa yéeme duñ koy bàyyi xel am naa ko ñemee gis ko ragal de moom wax nga dëgg de kaar yii itam noonu sëñ bi nettali naa fi sëñ bi fii ci laytu xasar kastoor gi benn kaar bu ma gisoon kalpuseer bi ci ginnaaw kaar yu weex yi ñu bind ci bismillahi rahmaani rahim
nga xam ne waxuma la bu nit di yéeg jaar ci kawam jàll waaye bagage sax da koy tiim jaar ci kaw jàll bu taw beeg taataa yi ñëwee nag sëñ bi kenn waxatu ko moom dajee xoojoo ko tax yooyu ko mën a bàyyi daal moo gën xam naa ne waaw moo gën de wax dëgg yàlla yooyu de moom war nañoo waggar alxuraan waggar woo xam ne màgg dafa foor waaw walay alxuraan su jëm ci jàng gi rek waaye faaw tam ñu góorgóorlu ci jëfe ko jëf gi jëfe gi mooy waral nag ñu mën cee jariñu sayyidatuna Aysa mu baax ma biñ ko laajee jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam ay jikkoom mooy alxuraan alxuraan mooy ay jikkoom la wax de alxuraan mooy saafara bépp jàngoro moo xam bu yaram la wala bu ruu alxuraan mooy far bàkkaar yi diggu ñu njàqare yi biir ak yu bitti nag mooy faj aajo yi di xetlee fii ci àdduna di xetlee ëllëg yowmal xiyaam waaye nag ci kaw nga fonk ko jàpp ko te di ko jëfe sa kamtalaayu kattan doomu aadama yi sax koo respecté wul mënut ci yow dara dëgg la de sëñ bi nit ndëkkaleeg nit rek sëñ bi respecté woo ko faalo woo ko doo ko nii amoo joxoo ko benn respect kii man la de sëñ bi boo amee problème da lay romb jàll xam nga ne wax dëgg yàlla néew a néew sëñ bi ñoo lay mën a xeetli ci jamono jo parce que faale woo ko dëgg la kon nag alxuraan itam boo ko toppatoowul lijjanti woo ko ji moo gëstu ay ndigalam moytu ay tereem sëñ bi mën nga cee ñaan te suba dara du nangu nag moom jox la ci misaal bu gën a leer suñu kilifa yu baax yii kilifa yi jiite diine ji nekk ci suñ kanam boo gisee lu ñaan suñ borom nangu ko waaw parce que dañoo jikkoo alxuraan seeni jikko lépp alxuraan la bu ñu waxee mu méngoog alxuraan bu ñu jëfee mu méngoog alxuraan moo waral lu ñaan day suñ borom fekk leen ca xoolal ku mel ni Cheikh Amadou Bamba suñu sëriñ bu baax bi benn bis ci jamonoom am na soxna su masa daanu lu mel ni ay rab jël bu metti ñu indi ko ci Cheikh Amadou Bamba ngir mu ñaanal ko bi mu ñëwee Cheikh Amadou Bamba jaal xulallaahu azina lakum am alallahi taftaroon bi mu ko nee tuf soxna si ne ñokket jóg mel ni dara mosu koo dal wala wax loolu de ay mbokkam ànd ak moom dem dem ba jëmmi jamono loola mel ni ay rab daanewaat ko mu daanuwaat mettiwaat lool moom soxna si ñu indiwaat ko ci Cheikh Amadou Bamba ngir mu ñaanalaat ko yàlla dogal nag bi ñu ñëwee Cheikh Amadou Bamba fekk Cheikh Amadou Bamba fatu diw sàngam fekke woon jataay bu njëkk ba waaw ne leen indi leen ko de Sëñ Tuubaa de lim ko doon jàngal dégg naa ko mën naa ko koo jàngal ñu ne ko kon bisimilah mu ñëw tiim soxna si jàngal la Sëñ Tuubaa jàngal waaw xulallaahu azina lakum am alallaahi taftaroon ne ko tuf soxna si gën a wakki gën a yokk xam nga wax ji jenn wax jee waaw waaye waa ji moo dut waa ji waaw dégg nga wax ji Cheikh Amadou Bamba moom moo dut kenn moom barki Sëñ Tuubaa nga rawat na ci alquran moo tax mu ne xafistu fil qur'ani sirran wajaba an laa yazaalu abadan muhtahaba wattu naa ci alxuraan mbóot moo xam ne damaa war a ma di ko nëbbu tomb bi ñu fas yéene waxtaane nag daa mel ni dañ doon jiital rek yëf yi xaw tuuti mu yóbbu xaaju waxtaan wi xanaa waaw moom ko yóbbu na xaaj bi kon dañ doon koy tuub waaye am na solo lool sama ñàkk xarala la rek noonu déedéet noonu la tomb bi ñu fas yéene waxtaane tey nag mooy Cheikh Amadou Bamba suñu sëriñ bu baax bu tedd bi suñu jàmbaar ji suñu yaakaar ji ak alxuraan Cheikh Amadou Bamba ak alxuraan sàkkane bi mu fi ñëwee maanaam bi mu ganee jamono bi mu door ab liggéeyam te moo ndigalal suñu borom lii mu wooteel suñu borom naas Muhammad sii mu doon yeetal toolub lislaam bi mu doon béy la jiitu loolu lépp amul benn sikki sàkkane fi la Cheikh Amadou Bamba fekkoon alxuraan ji fekkoon fi dongo yeeg suñ daara yi loolu moom lu leer la ñu di ko jàng ka jàngalee ka bind di ci def lu nekk nag bari nag ñu ciy góorgóorlu lool wax dëgg yàlla waaye nag xoolal mën a jooju li manqué woon dëgg-dëgg mooy taqwallahi ragal suñu borom dëgg-dëgg moom manqué woon kon mooy waral ma ne la njàng mi itam faw itam nga jëfe njàng mi ngir njàng mi man laa jariñ dégg nga wax ji sëñ Moussa Ka ne bi ñëwee bi daa dee mu dekkal sunne far fonk alxuraan saxoo tagg yónneen muy jihaaram ji dem Touba ci xew Touba dégg nga sëñ Moussa Ka ni mu ko waxee loolu mu ngi lay nettali ndooruk sëñ Touba ka ndeysaan mu ñëw yeesal pas-pas yi moom si Amadou Bamba yëkkati alxuraan fu mu toll di ko wormaal di ko teral ngeen gi teral di bind alxuraan fu mu toll di ko jàng ka jàngula di ko jàngale def alxuraan xaritam def ko àndandoom nga xam ne bu loxo yi nekkee ci xalima gi dem te tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom Cheikh Amadou Bamba lammeñ waa ngi jàllar bi ko ci kaw aaya alxuraan yi xalima gaa ngi daw ci kayit bi mi ngi tagg Mustafa alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam waaye lammeñ waa ngi jàllar bi ko ci aaya alxuraan yi mi ngi tare alxuraan wallaay ndeysaan Cheikh Amadou Bamba bu masaana toog jataayam yu tëdd yu barkeel yooyu loo ko mas na jëy
lu dul alxuraan mu ne la bismillah tegal foofu. waaw tegal foofu rek ngay dégg. dañ seex boo ko ne jëyi alxuraan nag. mu nangu ko ñaari loxoom. wallaay ndeysaan. daf ko ci dënnam. Allahu akbar. sensé daf bërit. jubali barab yu tedd yu màgg ya muy teg alxuraan te mooy barab yi mu gën a fonk gën ko wormaal. billahi. bu demee du ko fa ne tegg rek ne wëriñ de. da ko fay teg jekkal ko ba mu jekk. jël parfum yi gën a neex sotti ko ca soog a dellusiwaat ci jotaayam ak lam doon def lu mu foor nag. cey xam nga kooku jàngal nañu maanaam kiiwu alxuraan dayob alxuraan. kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. kenn du moom. kooku lañ fas yéene waxtaane ñoo ngi commencé diggam ak alxuraan. ku masaana mokkal alxuraan. Cheikh Ahmadou Bamba dana la jàpp fonk la fonkeel goo xam ne. keneen ku mokkalut alxuraan du am wàccuwaay woowu ci moom. barki Sëñ Tuubaa. ah te nag ca dëgg-dëgg sëñ bi noonu la war a mën a demee de. Cheikh Ahmadou Bamba nii mu mel ci alxuraan. boo seetantalee ca dëgg-dëgg. da ngay xam ne nii nag dong la war a mën a demee. wallaay ndeysaan. nga li olof di wax naan lu ne ci butéel xeeñ ca saañ ba. lu ne ci butéel xeeñ ca saañ ba loolu yaa ngi koy dégg do bu dee noonu la waaw maa ngi koy dégg ba bu doon noonu sëñ Mor Mbaye dina ko jubbanti moom saa olof la ah Cheikh Ahmadou Bamba ay maamam ñëpp ko sës ñëpp ay niti alxuraan lan te mënu ci doon ay niti alxuraan waaye ay jàngalekati alxuraan yu mag a mag a mag lañ doonam ndeysaan. commencé ca maam Maharam Mbakke ab sëñ daara la woon bu mag a mag daa jàngale benn ngoogu jàng alxuraan mokkal ko wattu ko dëgg la dundam gépp mu jeexal ko ci jàngale alxuraan maam Maharam Mbakke kenn la ci maam yi sëñ Tuubaa yi dégg nga wax ji yu ko ñaareel muy waajuram bu góor Maam Mor Anta Sali moom dooyam sax ci naan jàngalekatu alxuraan la waaye moom daanaka mën nga ne kulliya la yoroon université waaw moom jamono moom fu ne la nit doon jóge di ñëw di jàng façon xam-xamu diina bu nekk ci moom kooku mooy waajuru Cheikh Ahmadou Bamba maam Asta Waalo waajuru jigéenu maam Jaara Buso la jàngalekatu alxuraan la woon maam Tafsir Mbàkke Ndumbe nijaay maam Jaara Buso la jàngalekatu alxuraan la doonoon maam Sëriñ Buso be Buso càmmiñal maam Jaara la jàngalekatu alxuraan la doonoon maam Jaara Buso muy waajuru Cheikh Ahmadou Bamba moom it jàngalekatu alxuraan la doonoon kon li olof naan sëñ bi lu ne ci butéel xeeñ ca saañ ba ak ca dëgg-dëgg leer na ci sëñ Tuubaa waaw leer na ci moom de alxuraan jooju ko wër moo tax gis nga ko fi mu toll ci alxuraan nit mënu ko cee dab barki sëñ Tuubaa Mbàkke dégg nga wax ji nga xam ne sëñ bi ñaari wàllam yëpp boo ci xool rek ay nitu alxuraan lañ yemuñu ci doon ay niti alxuraan waaye dañuy former ay niti alxuraan dëgg la fañ toll di jàngale alxuraan seen dund gépp nag moom dégg nga wax akbar ku masaana bindub kaamir ci jamono Cheikh Ahmadou Bamba boo ko ñëwee yët ko Cheikh Ahmadou Bamba dana la jox lool ci alal boo béyan ba nawet bi jeex la nga am lépp nga dajale ko jaay doo am lu toll ni li Cheikh Ahmadou Bamba di joxe ci kaamirub alxuraan loolu nag waral jamonoom jooju alal ju bari jooju muy sotti ci kaamiri alxuraan yi waral nit ñëpp nag riir uti alxuraan kenn ku nekk di ko fas yéenee mokkal di ko nafar ñi ko jàngutan di ko jàng ñi ko jàngalan xawoon koo sàggane delluwaat te di ko bind ndax xam nga ne boo tëjoo bind soo ñëwee mu sotti la alal joo xam ne boo yendoon ci naaj wi fanaan ci béyee ka sàmm lu ne nga dugg ci doo am doo ko am nga xam ne kon sëñ bi ci jamonoom fexe na ba bëgguloo nit ñi alxuraan fon toujours seen maanaam yemul ci bëggu leen ko de waaye dafa fexe ba narganaan nit ñi ci alxuraan waaw nga xam ne sa mbaxtalaat leen ku man alxuraan da ngay ut sab ruq fexe fa tëju kay nag moom fexe noo bindëb kaa mi jot sëñ Tuubaa waaw ndax am na benn xam nga ne boo ko yóotee sëñ bi sa affaire baax te boo dollee mu dolli maa la ko wax amul indi woon nga de joxoon naa la du ma la joxaat kaamir boo ëndeeg la mu lay jox sa xol day gën a sedd waaw am na xisa bu siiw ku mosoon a bind alxuraan ñëw sëñ bi laaj ko foo jógee mu ne ko Kajoor mu ne ko ku la gën a jege ci sama fere yi mu ne ko defe naa sëñ kii Jóob Masamba Jóob Sàmm mu ne ko demal nee ko mu maanaam mu jox la ñetti téeméer ci jamono jooju nga xam ne ñetti téeméer sëñ bi bu doon jamono ji ñetti million la ñuy wax rek lay ndeysaan nga xam ne ngir li dëggal lii nga wax kooku ba mu demee sëñ Masamba Jóob Sàmm jox ko ñetti téeméer te li waral loolu mooy kaamil bu mu bindoon ba mu sont mu ñëw indil ko sëriñ bi dëgg la kon moo lay wan ni sëriñ bi fexe woon na ba jamonoom ñi nga xam ni ñoo jamonoonteeg moom ci jamono jooja mu sëmbaxtal leen ci alxuraan bëgguloo leen alxuraan waaye di leen doxloo ñuy jëm ci alxuraan wallaahi la si waaw te loolu lu am solo la moo tax suñu borom dogal bi ci moom sëñ Moussa Ka jël xalimaam fu nuy raaseeti kok bu jógaa du geesoo di romb dërëm ya barki sëñ Tuubaa jëm ci mbirum boromam fu nuy raaseeti kuy fab alxuraan ji di def ci ay taax di taalif ngir boromam
waaw ku baax suñu borom dolli nu ko fayal moom it Cheikh Moussa Ka. waaw jar na ñaanal de. Amadou Bamba ak fonk alxuraanam. àgg na ci fu ñu ko tuddee xel yëpp fu ñu tuddee alxuraan xel yëpp dem ci Cheikh Amadou Bamba. dëgg la. ngir fonk gi mu ko fonk. jamono ju nekk day sax ci di ko jàng. di ko jàngale. di ko bind di ko bindlu. fu mu nekk ci alxuraan jëfam yëpp ràbbaloog alxuraan. dëgg la dégg nga wax ji. moo tax nag kon suñu borom booleeg moom war ngaa góorgóorlu bu baax. jéem koo roy ca loola doo ko dab waaye nga aw ca yoonum aw rek. waaw aw ca rek. aw ca rek nag. nee na kansil kitaabu wal hadiisu wal adab. laa jam u fiddatin wala jam u sahab. ana luy jooju wax. nee na man sama ndam sama koom man Cheikh Amadou Bamba. mooy alxuraanul karim ak hadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye man Cheikh Amadou Bamba du ma dajale alal du ma dajale urus. maa moom contre banque bi wala maay dajale immeuble yeeg taax yeeg matériel yi bie yi àdduna yi du ngeen ko gis ci man Cheikh Amadou Bamba ma Mbàkke li ñuy gis ci yow mu ne alxuraan ak ak xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom da lañ gis ci moom dellu waxaat ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisu wal xadiisi yasbutu laa bi zahabi mawruusi ci liggéeyal alxuraan ak xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lañ may doon ne dégg nga wax ni kon nag nga dégg ci ne xam ne nag kon Cheikh Amadou Bamba nag sëñ bi caagee na nga gis borom ndawal gu bare café gu tàng rek nga ne moo xam nga lu lay wan lii loolu doon sëñ Touba de xam nga lu lay wan lii kuñ la tuddal ci njabootug sëñ Touba gi ngoog xoolal wet gam liggéey la sëñ Touba ci alxuraan ngoog tàmbalee ko ci Serigne Souhaïbou ndeysaan mu baax xoolal ni mu liggéey ci alxuraan ñaata nit ñoo mokkale ci moom wallaahi Serigne Saliou Mbacké mii ñaata nit ñoo mokkale ci moom alxuraan te mos nañ ko laaj ne ko Mbàkke sa daara yi day dundal gi nga leen di dundal ni mu méttee ak li nga ciy dépensé ak coono bi mu ne kenn nit ku ci mokkale alxuraan jaral na ma lu ko ëpp seetal loolu waaw sëñ bi moo lay wan ne kon ñoom lañ nampee ci sëriñ bi moom rek la ñuy wane moo wér moo leer waaw wallaahi moom la ñuy wane tax ñooñu ko doon loolu lañ ko doon ne dëgg la kon looloo ndonoom loolu la fi bàyyi waaw moom la fi bàyyi mooy lan liggéeyal alxuraan ak liggéeyal addition barki sëñ Tuubaa te mooy diine mooy lislaam rek nekk ci tool bi di béy rek wallaay barki sëñ Tuubaa moo tax nag kon ndonoo sëñ Tuubaa mooy ki nekk ci diine ji sëñ bi nag waaw dégg nga wax loolu moo ko bind mu leer nañ xoola Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg amin amin lan la def université 37 milliards lu ñu fay jàngale du alxuraan ak xam-xam ngoog ndono laa nga foor de bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutullah bi zahabi mawruusi Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ci Irwaahu Nadim rum 349 nee na bokk na ci li ko gën a yéem ci Cheikh Amadou Bamba mooy lan mooy dafa dajale woon benn bis jàngkati alxuraan yi te nee na kat booba weeru koor wi mi ngi dem fukki fan ak juróom benn nga xam ne ñetti fan a des ci weeru koor wi ñetti fan Sëñ Tuubaa nee damaa bëgg balaa weeru koor wee feeñ ngeen bindal ma kaamir ñu seddoo ko yëf yi song ko Mouhamadou Lamine Diop Dagana nett leen nee na laata weer wa di feeñ mbooloo ma dajale nan kaamir ba mu bind ko ba mu mat sëkk nam war a mate di ko jébbal ko Cheikh Amadou Bamba te weer wi feeñagut bi ñëwee nag nee na sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Cheikh Amadou Bamba bëgg lool ca mbir ma yéemu ca lool daal di yëkkati kàddoom ndeysaan nam ñàkkee ki ñaan ne ndax mës ngeen a gis ko am jëf ju mel ni ji jëf ne ko wallaahi Mbàkke ajib lu mel ni lii kay Mouhamadou Lamine Diop Dagana mooy nettali de ci Irwaahu Nadim lii kay Mbàkke ci yow lañ ko mas a gisee mu ne lan wallaahi man it du ma sakk jëf de jëf ji ngeen ma jëfal itam mësumaa gis ku ma jëfal jëf ju mel nii ci yéen laa mas a gisee jëf ju màgge nii ju tedd nii bokk na ci lim fonke woon alxuraan moom Cheikh Amadou Bamba daana jël xalimaam di ko bind ak kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téere bi yàlla bi day yaay sama soppe yaay sama xarit dégg nga wax ji kon digganteem ak téere bi suñ borom bi sëñ bi diggante ba wér na te foor na sëñ bi nit mën nga koo sopp te du doon sa xarit dégg nga wax ji sëñ Tuubaa nag nee na alxuraan yaay sama soppe waaye yemoo ci sopp gi rek de waaye yaay sama xarit sama soppe ak sama xarit dégg nga wax ji Mbàkke ndax foofu nga yem mu ne déedéet mooy sama docteur it alxuraan mooy sama docteur mooy sama soppe ñu defee na ci lay yem mu ne mooy sama xarit it te it mooy sama docteur ak kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi moo ko wax de dégg nga wax ji waaw am na bayit bu ne ci jës bu sëñ Mor waaw kitaabu rabbiyal kitaab
bi nafsi saalikal kitaab est-ce que bihi usimtu min itaab. defe naa mas naa dégg bi sëñ Ablaye Diop xabaan waaw muy wax lu mel noonu de su ma jumul wala dama dajee nag wax waaw sëñ Abdoulaye Diop di ci leeral lu am solo wax waaw mu ngoog mu ngoog. gis nga Cheikh Amadou Bamba toujours moom mbiram noonu la rek foo gis ay waxam foo gis jëfam day méngoog alxuraan moo xam mbindam la wala ba ci tombam yi mu doon tomb ba ci ndénkaane olof yi mu doon dénkaane ndénkaane boo ci meeb da nga koy mën a dugal ci biir ayab alxuraan dëgg la de loolu mën nañ ci joxe ay misaal yu leer nañ benn bis mas naa toog ak mag ñi xanaa men ñenn ci mag ñi ne leen waf alool xayra nu ngeen koy firee loolu ci alxuraan la tibb waaw te taajal mag ñi waf alool xayra nu ngeen koy firee ne tekk di déglu mag ñi ne ko waf aloo na ngeen jëf alxayra aw yiw mu ne leen ñu koy jëf mag ñi ne tekk kenn xamul looy tontu mu ne leen waf aloo juróom-ñaari araf la moom waf aloo alxayra juróomi araf leen seen juróom-ñaari cër yi lañ ko wax ne ko na sax ci juróomi ponk lislaam yi te bu mu ko bàyyeeti laa ilaha illallah ay way sëñ Tuubaa xanaa loolu leer na sëñ bi nañ xam nga ni kooko dégg alxuraan de ma dolli leneen xoolal masque yi ci alxuraan xam nga ñetti xeeti masque la waaw masque fatha dàmm sukkoon waaw gu tàlli gi waaw gu lonk geeg gu ko tumbalu gi mel ni mu néeg waaw ñetti masque yooyu de moom waaw nga gis ndénkaane bi ci sëñ Tuubaa def mooy yan te kat alxuraan loolu lépp loolu la alxuraan di jàngale mooy ku jub waaw mooy masque bu tàlli bi xam nga kooku dafa jub boo ko tiimee gis ne kii jub na waaw masque lonk bi boo ko tiimee mooy ku jubagut waaw boo ko tiimee xam ne kii nag jubagut waaw waaye kuréel bi nag moom ron bi boo ko tiimee xam ne kii moom nag saye moom Sëñ Tuubaa ne ku jub ku jubagul ku dul jub mukk dégg nga wax ji ku jubagul ku dul jub mukk ñu ne tekk di ko déglu mu ne ku jub mucc nga ku jubagul muccagoo ku dul jub mukk nag doo mucc mukk laa ilaaha illallah bokk na ci ndénkaane mi tedd yooyu moom Cheikh Amadou Bamba te diggam ak alxuraan nee na kenn deful kenn dara lu waay def boppam nga jël wax jooju sëñ bi xëcc benn ayab alxuraan man amala saalihan fa li nafsihi waaw wa man azafa alayha alxuraan nee na képp ku jëf lu baax jëfaloo ko kenn sa bopp dong nga ko jëfal waaye képp ku def naka su dul noonu itam ci sa kaw lay këpp de dëgg la de loolu de dëgg la moom kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waaye def boppam tel na suñu borom doole na koo feer min barki Sëñ Tuubaa jar naa ñaan dellu waxaat ba tey suñu borom ne yàlla digle na dige ne tere na tëkkoo na tegtal na leen li leen di yóbbu àjjana ngir jaar ca ba mën a àgg àjjana waaye tegtal na leen itam li leen di yóbbu sawara ngir ngeen mën koo moytu ba bañ faa tabbi waaw nga gisate alxuraan ba tey rek fa ama man taqa wa asara al xayaata dunia dégg nga wax ji waaw fa innal jahima hiya al mawa maa la ko wax dégg nga wax ji waaw képp ku sëgg ci àdduna rek sàggan lool topp sa bànneexu bakkan la nga tuub làkka jaamu suñ borom ëllëg sawara mooy doon sab saxuwaay waaye safaan ba it ñëw ci ginnaaw laay jooju tegewaat ci képp ku góorgóorlu nekk ci àdduna xeex ak sa bakkan dëgg ata stress yi sa kemtalaayu kàttan concentré wu ci ndigal yi ngir jëmmi suñ borom te sellal ëllëg yowmal xiyaam àjjana mooy doon sab saxuwaay dégg nga xam ne toujours rek ay waxam boo ko làngalee ay alxuraan dafay leer nañ dëgg la fonk gi mu fonkoon alxuraan moom Cheikh Amadou Bamba àgg na ci wax daan wax naan alxuraan ñam wu ma fonk la ndegam nag ñam wu ma fonk la du ma ko def ci ndab lu ma fonkul dëgg la fonk si Amadou Bamba fonkoon alxuraan àgg na loo gën a gëstu ci jaar-jaaram mu gën a leer ci sa bopp rek dëgg la de am na jamono joo xam ne bi mu nekk njaareem di gëm ak tubaab bi gis ngeen xew-xew yi fi daan xew ak sart yi ñu ko daan tëralal am na yenn ci jamono joo xam ne tubaab bi dañ ne ko woon sa këru njaareem gii nga nekk waaw amoo droit nekk ak ci biir kër gi lu ëpp 40 personnes nga ni maa la wax lu fii ci njaareem waaye gis nga bi tubaab yi indee mbir yooyu xam nga lu ci sëñ Tuubaa teg daf ne waaw na doon ñu mokkal alxuraan de nga xam 40 personnes yooyu sëñ bi waxut ñu mën a togg ñam waxut ñu may bësal wala ñu may nanga waaye ñu mokkal alxuraan sëñ bi ay wëcc doon ñu mokkal alxuraan sëñ bi bu doon man de xam naa 40 yi moom kii moo yéeme barki Sëñ te Tuubaa bëgg alxuraan barki Sëñ Tuubaa Mbakke kenn du moom bu doon daaj lu am néeg day woo ña mokkal alxuraan ñu daajal ko am na jamono foofu ci njaareem it xew-xew bu doy waar am fa yenn gaa yu toog ci barab di jëw rek nag di jëw rek sëñ xam nga nit ñi moom waaw gu sëñ Tuubaa yégee atu leen ñu jóg mu joxe ndigal ci ne nan ko gaslu
xam nga nuñ ko gase ah dañuy gas suuf si féete woon ci biir ñu indi ko jël fii suuf si féete woon ci kaw mu jiitu ci biir jàllal bi ko yeer ko dégg nga wax dégg naa ko ba nga xam ne suuf sa newoon ci biir moom mujj na ci kaw ci kaw bi ñu ko defee mu ne maase leen ñu maasale mu woo jànkate alxuraan yi ne leen jàngal leen ma fi nangami kaamil alxuraan ci kaw suuf si toogan di jëw ma tuubal ko suñu borom suufam soosu ñu toogan di jëw jamono njaarim Sëriñ Saaliw mu tedd moom ngay tudd nettali na nee na jamono yi Sëriñ Tuubaa di nekk njaarim boo ma saa dugg njaarim da ngay dégg kàddu jànkate alxuraan rek jànkate xasida yi day mel ni ay mbott yu sab rek rabbaloo ca kaw rek nga xam ne fu mu nekk rek alxuraan ji di jolli moom Cheikh Amadou Bamba te noonu mu ko doon jàngaloo noonu la ko doon jàngale boppam de moom Cheikh Amadou Bamba diggante timis ak gee gu nekk ak lum xat-xat-xat Cheikh Amadou Bamba dana ci julli ñaari rakk xam nga ñaari rakk yi sëñ Cheikh lu ci Cheikh Amadou Bamba di jàng maa ngi koy bëgg a xam suratu Baqara ak suratu Ali Imran la ilaha illallah gis nga ni mu guddeeg ni mu bare loolu daxaa la jàngoon sax ci bureau bi ñu ko yóbboon ci kii bi kaso bi mu ngoog foofu dañ fa ñëw ci gis nga Ndakaar waaw xoolal Baqara ak Ali Imran bu ko jàppee ay saar yu gàtt yi ya nga xamoon rek de ay 80 aaya ki 50 aaya yu demee noonu ëpp na ko di wéy de minimum 486 aaya ñaari saar yooyu nga xam ne ay isib la ku maanaam ku sawar doo ko jàng sëñ bi mën ngaa sawar sax te doo ko mën a jiyal nag wax nga dëgg de nanga mi isib la de am na ñun sëñ bi benn rebond rek buñ ko jàngee sonn wala ñaari saar sax yu dëgg gis nga amul benn bis bu ko Cheikh Ahmadou Bamba di jënal diggante timis ak gee gu ne gis nga ni mu xate waaw lu mu xat-xat ak lu coono yi bare bare fu Cheikh Ahmadou Bamba mën a nekk dina fi julli ñaari rakk yi ma la wax jàng ci suratu Baqara ak Ali Imran ba mu jeex tàkk allahu akbar gis nga ñun ku mel ne ñun loolu ngay wax diggante néegam boobu néeg bu doy waar boobu ci Ndakaaru te la ca doy waar dafa yenda woon koor xoolal loolu xam nga ñu ëpp ci ñun buñ góorgóorloo ba woor ba ngoon sëñ bi suñ xel lu ne dañ ko dajale jal ci suñ kanam sëñ bi wala sëñ bi xéewloog dallu rek nag moom mooy des ci suñ programme xool Cheikh Amadou Bamba gis nga Ndar ba Ndakaaru gis nga coono yim daj ci saxaar gi mu taxaw boole koorom ga taxaw ci ak saxaar taxawaayam bu metti ba ñëw ndogu di bëgg a jot gis nga nañ bi xis sa ba demee borom xam-xam yi niñ ko nettaliwaat ko leer na nañ waaw leer na nañ ko dugalee ci néeg bu xat bu metti bu doy waar boobu kon nettalil boppam de nee na sama tànk bii ma njëkk ne yor ca néeg ba sama baaram bii de ràbb gi mu njëkk a dajal dafa jame ci suuf ba sar ci kaw génn allahu akbar waaye saalituma fa de ñëpp ne tekk mu ne jàng naa fa suratu Baqara ak Ali Imran de sëñ bi ci circonstance yi booba dégg nga ko allahu akbar lu mu xat-xat nee na jàng naa fa suratu Baqara ak Ali Imran de ay bari waa na ku bëgg sëñ Touba lool te buñ la gëddoon laaj la loo bëgg sëñ Touba doo ko mën a expliquer doo wax lu tax ma bëgg sëñ Touba xoolal sëñ Touba nee na képp ku ma bëgg xër ci man ñu laaj la ne la moyow loo bëgg sëñ Touba ni nga ko bëgg sa mbëggeel gu rëy gii nga tontu ne ni ma bëgg sëñ Touba mooy damaa gis ni mu bëggee alxuraan ma bëgg ko ni sëñ Touba nee na sa wax ja wér na waaw laa ilaaha illallaah xam nga ni kii bëgg na alxuraan de bu mu nekk guddeeg bëccëg di jàng alxuraan lu ne mu daj ko ci rek waaw waaye mook caag de mook suñ borom de sëñ bi waaw lu ne itam am na ko ca de waaw lu ne am na ko de lu ne am na ko lu ne daj na ko ca waaye lu nekk am na ko ci rek tukkib géej gi si Amadou Bamba dong ne cundum ci biir tefesu géej gi laa ilaaha illallaah ngelaw li wër ko ndijoor ak càmmoñ lëndëm gi ne tàtt taw bi di sotte ko ci kaw jëmmam ji tedd ja waaye li jafe-jafe yi metteeg sedd bi lépp si Amadou Bamba waxuma la ko ko taalal waaye amul ko ko ŋàbbal ak satalaam la yëfe di tar-tar ak la muy metti day jël ay yére boppam ak kaalaay boppam di ko laxas ci kaamiri alxuraan yi ngir bañ mu tooy laxas na waaw taw beeg ndox meeg ngelaw leeg sedd bi de moom lañ mën ci jëmm ji nañ ko def ñu ci def baax na waaye téere suñu borom bi moom laa doon nangu moom ab taw di ko tooyal jël yére boppam ak kaala yi di ko laxas ci kaamiri alxuraan sëñ Mor bi yàlla wàccee alxuraan ci yonent beeg léegi ndax mës ngaa gis ku sàmmee nii téere bi ak ku fonkee ni téere bi mësta am ca ñëwee yoon waaw te mënatuta am mukk ci ñi bëgg a ñëw barki sëñ kooku moom sëñ Tuubaa moom benn sëñ Tuubaa la benn sëñ Tuubaa la ci àdduna billaahi ni mel ci lépp mbaax lépp damaa man amul nit ku ni masa mel keneen nit dootu ni mel kenn dootu ni mel waaw loolu moom ku koy weddee ku koy waxa ku koy noppi waaleeg kuy gañ ak kuy lépp ci yem loolu lu yàlla dogal la kenn mënu ci dara man moom daal uy yaa xam nag yow da ngay nangoog da ngay bañ ak da ngay sànni xeer ak da ngay léew waay ku nangoot yi yaa xam say mbir la moom waaye lii la yàlla dogal yàlla moo dogal ay dogal kooku moom yow la moom barki Sëñ Tuubaa Mbàkke waaw
ci yàlla waaw kooku mooy sëñ Tuubaa kenn du moom voilà ngoog barki xaadim rasul nee na ëllëg yomal xiyaam sëñ Tuubaa mooy wax ba tey de kenn ku nekk dañ naan la indil sa fàgguteef jal waaw nga indi sa fàgguteefub àdduna jal waaw nit ak junne ak malaayka ñëpp teg ci seen bët dégg nga wax waaw sëñ bi loolu jar naa ba xel te kuy fàggu nga xool li ngay fàggu jar na ko de nee na ëllëg yomal xiyaam kenn ku nekk dañ lay woone la indil sa fàgguteefub àdduna jal nga indi sa fàgguteef jal nit ak junne ak ñëpp xool jàkkaarloog sa jal ba ah ba nga xamee loolu nag Mbàkke mu ne waaw man de ba ma xamee loolu laa jël alxuraan def ko muy sama fàgguteef maa la ko wax waaw kon laa sàkk ne ëllëg yomal xiyaam bu kenn ku nekk indee jóor sa jóor ba bu sëñ bi indee jóoram Amadou Bamba bu indee jóoram alxuraan barki lay sëñ doon Tuubaa Mbàkke bu koy indee ñëpp weddam tey waay barki xaadim rasul moo taxit lu ne am na ko ci rek maa ngi la koy junj léegi ci kanam xam nga borom xam-xamee jiitu woon ku masaa di firee ka leeral gis nga ko tubb tafaasir yi ba si ci alif laam miim looy wax suñ borom xam lim ci nam waaw ba mu des Cheikh Ahmadou Bamba moo tax kon daanaka sa laaj bi léegi lii xaw na koo tontu waaw da nga doon wax ne ku mas a def nii ci alxuraan mas sa am te du am mukk billaahi mboolem borom xam-xam yo wéyoon ñëpp ñañ ca xam ñëpp masuma dégg benn borom xam-xam bu wax ne alif laam miim nangam ak nangam ku dut Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom dong kepp barki xaadim rasul ku jàng ba agsi ci suñ borom a xam lim ci nam waaw wax dëgg yàlla wallaay moo xam lim ci nam moo ko ginnaaw moo ko bind kay moo xam ne te xamalu la ko waaw waaw sëñ bi noonu la moom nag yàlla moo dogal ci lim ay dogalam xamal ko lim ci nam waaw ñu ko ne alif gi Mbàkke mu ne suñ borom a ne ma aw rastukal kitaaba nga ni donnuloo naa la téere bi di alxuraan laa ilaaha illallaah ak ku ko weddi yaag caag mbind ma ñun dañuy nettali rek rek nag ah laam gi ñëw Mbàkke laam gi nag mu ne suñ borom a ne ma laqantukal kitaaba sanaa la maanaam téere alxuraan mim gi Mbàkke mu ne suñ borom a ne ma malaktukal kitaaba moom loo naa la alxuraan te ñett yëpp am tax mu jël xalimaam ne naajaaniyel munzilu bil qur'aani xatta xaddawtu mawrida zamaani ki wàcce alxuraan di suñ borom azza wa jalla moo ma déey man Cheikh Ahmadou Bamba ma maanaay alxuraan ba mujj naa man Cheikh Ahmadou Bamba de naana waayu képp ko mar moo tax nu ne tagge na ne alxuraan saar par saar tagg yu rafet te yaatu aaya par aaya xaraf par xaraf barki sëñ Tuubaa ànd ak loolu lépp xasidaam gu gudd goo gis mujj ga alxuraan la ci way loolu sax yaakaar naa ñëpp yàgg nañ ko dégg sëñ Sàmbay mu baax ma di ko wax ana suñ borom dolli ko ngërëm te gën noo taas ci barkeem bu baax amiin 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 daana wax naan kuy sàggu texeeg àdduna gu sax ba aljana nay faral a jàng alxuraan leer na nañu xanaa képp koo xam ne yaa ngi sàkku texeeg àdduna gu sax texeeg àdduna gu sax moom ngay sàkku xam na day sax ba àjjana Cheikh Ahmadou Bamba nee na képp ku koy sàkku faralal di jàng alxuraan moo ne ba tey alxuraan mooy samam koom man Cheikh Ahmadou Bamba mooy sama daraja mooy ba tey sama yëkkatiku te sax nag dama ne kuy sàkku ngërëmal yàlla mën nga koo amee ci alxuraan dëgg la de dëgg la de wallaay dëgg la kitaabuka lii kanzun wa jaarun wa rafhatin wa man yurdi bil qur'ani mawlaay yahtadi nga xam naa sëñ Cheikh toll nañ sax fu ñuy ubbee ligne bi di nga xam ni waxtaan mi daan neex neex moom kay sëñ Mor waaye du tee mën ngay wëyale rek mbokk yi def 33 864 77 02 ndax ñoo ngi ci 16h30 bu ko defee foofu lañ daan ubbee ligne bi defe naa 33 bi mi ngi dox 33 864 77 02 ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan wi waaye li ma mën a dégloo ci sa waxtaan sëñ Mor lii lépp daal mooy sëñ Tuubaa jàngal nañu ni boo amee lu la jaaxal demal ci alxuraan boo amee yitte ju kawe yu foor demal ci alxuraan boo amee mbégte sax nag ndeke demal ci alxuraan sant yàlla maanaam lépp kon ci alxuraan la daje suñ boroom a ko wàcce ci ñu mu ko wàcce mboolem bindee fi dégg nga wax ji waaw mboolem luy njariñ ak ay xeeti baax ak mboolem lu nit war a mën a xam lu koy jariñ fii ci àdduna ak àllaaxira mi ngi ci biir alxuraan dëgg la
kon ku la gën a baax gën laa kawe dalaa gën a bëgg alxuraan dala ko gën a topp dala ko gën a dalaa gën a jonjoog alxuraan. wax nga dëgg de wax nga dëgg de wax nga dëgg de. li mënta ñàkk ci àdduna mooy alxuraan. nga xam moo mënta ñàkk. moom mooy li mënta ñàkk lu ne mën naa ñàkk ci nit ba mu des alxuraan. te loolu li ko waral mooy day loo xam ne suñu borom moo nu ko dimbalee ñun jullit yi. ndax nag sëñ Tuubaa li mu wax. ni mooy docteuram. waaw kay moo koy faj ci lépp. walaay. waaye ci lay jaare yëkkati ko mooy yëkkati ko kaayam. bu jàqee it moom lay woo mooy wéttalam. xam nga sëñ Tuubaa nu ne wax na ko alxuraan. dëgg la. lu ne wax na ko muy yoo xam ni. warees na cee roy ñun murit yi. ndax bu fekkee dañuy woote woon ni dañoo bëgg sëriñ bi. tey ab taalibeem. kon ñu nit war nañoo góorgóorlu ci alxuraan sunu kemtalaay kàttan na ko sëriñ bi defoon. doonte mënuñu lépp waaye ñu jaayante ci rek defe naa ko de. amut sikki sàkka. waaw te loolu da ko leeralati ko. jàng ko wax ko waxati ko bind ko. même bu doon bind mi itam. sëriñ bi nañu xool njabootam gii rek. waaw xam nga yaa ngi tudd ku sell ku ñuy wax sëriñ Souhaïbou Mbacké mu baax. daana suñu borom dolli ko ngërëm. amiin te yàggal fi mbooleem njabootam gi. amiin gis ngeen taxawaay yu am solo yi mu amoon ci alxuraan. waxuma la jàng gi mu doon jàng alxuraan ak ni mu ko doon jëfee moom ci boppam ak ni mu ko doon jàngalee. waaye sëñ bi xoolal lim ci bind. sëñ Souhaïbou xanaa. waaw sëñ bi dem ci alxuraan ci digg alxuraan maanaa ya xóot ya. waaw di ko bittër ñi di ko la ko solal ci ay baati wolof. di la ko bindal. nga xam ne sëñ bi ku sant Saar ak ku sant Jóob ak ku mu ci man doon boo tee jàng mën a xàmmee say farata xam lépp. soxlawul sëñ bi ngay dajale ay téere yu bari ak nangam. dëgg la de. sëñ bi xoolal yooyu liggéey yu metti yooyu jaayante yooyu njariñ. kan moo def loolu. kenn ci njabootu sëñ Tuubaa. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax jaare nii. moom dafa gën a yéemeeti moom. àgg na ci sax moom ba. gis nga màkkaan même ko waajalal alxuraan daaray kaamil moom defe naa àdduna bépp xam nañ ko. wallaay barki sëñ Tuubaa. lu tax mu def ko fa lu dul alxuraan rek. dëgg la de. li ci gën a yéeme gis nga discours am yu sell yooyu mu doon def. baatam yi mu doon wax baat par baat yépp boo ko nattee da ngay gis. ni mun a tekk ci kaw alxuraan ay alxuraan. loolu da dëgg la moom. sëñ bi loolu amul sikki sàkka lu leer nañ la ci àdduna. waaw amul sikki sàkk de. ñooñu ñooy njabootu sëñ Tuubaa. Cheikh Abdoul Khader Mbacké. nga xam ni ñoom. xoola sëñ Abdoul Khader rek. waaw ñëwal bu masaan kabar bay tari alxuraan. nga gis njàng mi ni muy sellee set. muy settantal baat yi. waaye maanaam def ci yitte. waaw gis nga. loolu li ma waxoon ci njaal benn waxtaan wi. loolu da cee gën a leer gis nga doomam ju tëdd ji fi nekk ci jumaa ji di jiite. waaw. Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. waaw jàmbaar la de. gis nga ko sëñ bi weeru koor wi. waaw da ngay daanaka da ngay xaw a tàggoog sa sagu si. dëgg la de njàng mu am solo mi nga xam ne même boo xamul lu bari ci alxuraan sax da nga xam ne kii li muy wax leer na te mën na ko. te wér na. waaye nag li lay war ne tam sëñ Mor. ni sëñ Tuubaa sunu borom fay na ko ci alxuraan. ak wér. dëkkub sëñ Tuubaa rek ngay xëyi. bis bu yàlla sàkk. danañ jàng juróomi kaamil. wala juróom-ñaar. dëkkub sëñ Tuubaa ngay gis weeru koor. ñu naafila kaamil ba mu mat. dëkkub sëñ Tuubaa ngay gis. bu ñuy def concours alxuraan ak fu ñu ko mën a defee ci monde bi. bu ñu demee ñooy jël ndam la indi ko. te loolu lépp day maanaam wane ni sëñ Tuubaa fonk gi mu fonkoon alxuraan. waaye alxuraan it delloo na ko njukkal. ndax li waral delloo na ko njukkal. lépp lu ñuy jongante ci alxuraan. sunu borom da koy moom loo. seetal loolu. waaw. léegi loolu nag sëñ bi yii nga wax yëpp. waaw ku ko mën a weddi wala nga mën ci dara. kenn mënu ci wedd kenn mënu ko weddi. ndax yàllaa ko dogal. gis nga. ab cëram. mooy cëram ab jaayanteem ci alxuraan. barki sëñ Tuubaa. moo tax yàlla na suñu borom fayal na ko. amiin fayal na ko te it maanaam jàngat bi biñ ci gën a gën a def itam. noonu it nan gën a góorgóorlu ñenn ci ñun dongo yi. ñun ko sañ a wax. te am na sax kun ko sañ a wax noonu noo gën a doon ay tut tànk. gën a góorgóorluwaat gëstuwaat alxuraan bu baax. dëgg la gën koo waggaraat gën koo sellalaat bu baax a baax. dëgg la bari waa na nag ñenn ci ñun it loolu it daanaka dee su ko mën a wax waaye des na ko junj. waaw bari na ci ñooñ sëñ bi mën nañoo xëy ba ngoon durus fukki nangam sëñ bi.
waaw lu baax lu màgg la. waaw waaye nag sëñ bi ndigalal sëñ Tuubaa li moom mooy sëñ bi jàng alxuraan. boole ngay njëkkee ci alxuraan waaw. waaw du ubbee alxuraan sëñ bi loolu la. waaw wala même yaa xam nooy ubbeeg yu demee noonu sax waaye daal sëñ bi. kenn ku ne war nga am ab dog bu dëgër ci alxuraan boo xam ne moom. amul sikki sàkk amul laam-laamee amul jënal di ko def ngir suñu borom dong tax loolu yàlla nu ko digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu ko digal Cheikh Ahmadou Bamba nu ko digal suñu sëriñ bu baax. dëgg la kii day message nii mi ngi insister waaye na insister rek ndax Souleymane nee na ma téléphone bi 33 bi mi ngi dox 33 864 77 02 damaa xamul nag xam nga fan yi moom dérangement bi da cee amoon ñetti fan yi daanaka émission yi ñu def daa am benn téléphone sax bu ñu mujjoon di ko wuyoo waaye téléphone ba gisuma ko fii waaye daal 33 bi day mel ni ku ci insister rek di nga mën a jàll dina mën a jàll incha allah bu ko defee ku dugg def 33 864 77 02 njort naa ne di nga mën a dugg incha allah waaye daal sëñ Mor li ma la mën a xamal mooy gis nga boo gisee li tax ñun Sénégal li dal dëkk yu baree bari mën noo dal mooy ni ñuy jàngee alxuraan nga xam ni saa su nekk ñu ngi koy jàng waaye saa su ne ñu ngi koy jàngale saa su ne it boo demee ci dëkkub Sëñ Tuubaa bee di nga gis nañ fay màggalee alxuraan loolu bokk na ci li ñuy dimbale bu baax a baax a baax ak waaw moo tax fi ma nekkoon léegi ak yow rek gis nga murit bu nekk ak góorgóorlu te sell donc yu ndaw yi laay wax ci gën a wa garaat alxuraan gën koo fonkaat bu baax waaw léeg-léeg sëñ bi cant yeeg barab yi ñuy dem léeg-léeg nga gis sëñ bi yoo xam ne doo ko mën a nettali day xoromu ba jéggi dayo dëgg la waaw sëñ bi loolu nag sëñ bi wax dëgg yàlla man damaa yaakaar ne maanaam ñàkk xam fa sëñ Tuubaa teg alxuraan ñàkk xam diggante sëñ Tuubaa ak alxuraan rek dëgg la waaye ku ko xamoon xam bu wér waaw da nga doolee góorgóorlu da nga doolee laxasaayu bu baax a baax te loolu dafa naqariwu te xam mbooleem njabootam gi yëpp sëtam yeeg doomam yi yëpp koo ci xool diggam ak alxuraan da ngay gis lu la yéem waaw lu la yéem ba yëngal la da nga ko gis moo tax nag kon am murit kon xam naa bu ko defee aywa xam naa am na ñu bëgg a dugg nañ def 70 404 ak ñaari 0 18 21 bu ñu ko defee rek dinañ mën a ànd ak ñun incha allah 70 418 21 bu ko defee ñu jéem a xool noonu ndax fixe bi ñu ngi koy xool fan yii moom dérangement yi ci am moom dafa jéggi doye lool ba tax na ñoo ngi koy saytu waaye xam naa dafa liwul daa mel ni am na ku ne ci biir salaamaaleykum ku baax kooku sëñ Bàcc Gueye Kasoor jërëjëf Gueye maa ngi sant bu baax Gueye waaw sëñ Mor waaw jërëjëf sëñ Bàcc jërëjëf Gueye bismillah ndeysaan waaw yow moom ba ñuy wax alxuraan rek sama xel mi ci yow la ne ndeysaan te ndeysaan wallaay mooy lépp lépp lu waay mokkal yom na xeyam booy tari fa nga yem fa nga kër yem ci aljana dëgg la kon nag képp ku yàlla dogal nga am njaboot 4 ñaari 0 18 21 mu mel ni am na keneen ku tàbbi jërëjëf ñu ngi ziar bu baax yaram jërëjëf amiin yàlla na yàlla boole na ko di am di bu baax ci waxtaan bi ndeysaan ndax set na ànd naa yéene ndeysaan ndax yàlla kon nag dugg nañ ci bu baax a baax alhamdulilah kon nag maanaam gis nañ ñi nga xam ne moom la fi duwaa fonke woon alxuraan kon ñun ñii de ay dongoom waaw war nañoo gën a mën a fonk alxuraan wallahi ñu koy sellal ndaxte léegi nañ ci sànq bi ñu ci waxee ci suñ daal yi am na waa ji ñu doon jox téere alxuraan waa ji ne ko laabuma ndeysaan nag war nañu xool ci jëmm jooju alxuraan doon na loo xam ne maanaam lu léefu suñu borom la loo xam ne suñu borom moo ko wàcceel boppam moo ko téyel boppam kon nag nañ ko fonk bu baax a baax alhamdulilah
lépp loo xam ne moom fonk na ko rek ay yeneen dem fonk ñu ngi teew ëllëg fonk ko war na ko fonk ba buñ koy jëfee ci leen ñu sellal bu baax a baax a baax a baax incha allah. ñu ngi leen di ñaanal jàmm baax a baax jërëjëf jërëjëf ndeysaan. di ziar ñëpp di ziar ñëpp jërëjëf tur bi naka laati jërëjëf mu mel ne xam naa bu kii rek ñu defaat 70 418 21 mu mel ni am na keneen ku tàbbi. salaamaaleykum waaleykum salaam. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ngir yaa ngi am jàmm ba. ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. waaw jàmm ba. Ibou Touba. waaw. Touba Castor. ah. Ibou Touba Castor. ah sëñ Ibou Touba Castor ñoo ngi lay ziar bu baax. sëñ Mor mi ngi lay ziar. ñu ngi ziar bu baax kay sëñ kan la wax. sëñ Ibou Ibrahima. sëñ waaw. sëñ amiin amiin ak sa waaw ñu ngi ñaanal baat bi gën a wér. amiin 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 yaa rabbi mooy ñu ngi koy ñaanal baat bi gën a wér rek. amiin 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 mi ngi lay dégg bu baax a baax. amiin waaw maa ngi lay dégg amiin kan la sëñ sëñ Ibou. sëñ Ibou. sëñ Ibou Touba Castor. waaw waaw. ñu ngi rafetlu waxtaan bi baax boobu léegi ñu ngi koy teewlu. jërëjëf sa alhamdulilah jërëjëf sëñ Ibou jërëjëf bëgg nañ lool mbokk yi ndeysaan jërëjëf. mu mel ni sëñ Ibou Touba Castor ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax bu fekkee am na ko topp ci ginnaawam rek mu def 418 21 70 ngay def 418 21 rek bu ko defee di nga mën a ànd ak ñun incha allah mu mel ni am na ko tàbbiwaat incha allah ñu jël ko salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu lay ziar. ñoo ngi delloo siyaar bu baax a baax. ah sëñ Cheikh Seck. ah waaye sëñ bi namoon nañ la lool. ñu ngi sant ma ne namoon nañ la lool. xanaa ñàkk gi dugg naa ci sëñ maa ngi leen di teewlu. ah alhamdulilah kon. ñàkk jot gi rek mooy ay dara benn émission du ma ci raw de. alhamdulilah Seck. di ziar baax di ziar sama nijaay. sëñ Mor mi ngi lay dégg. waaw jërëjëf sëñ Mor Ndiaye moom sama nijaay Mor Ndiaye la. ndeysaan ndeysaan ñu ngi koy ziar di ko ñaanal ci barke ci bi roy muy sëñ Saliou Sow. ndeysaan amiin bu xam sëñ Saliou Sow boo ko déggee rek baal boo déggee maanaam sa xel dem sëñ Saliou Sow. walaay walaay ndeysaan. est-ce que waay yàlla su room yokk ay leer moo lay xéwalam. amiin yaa barke rabbi. sëñ Tuubaa. na ko alxuraan teer teral ko barke sëñ Tuubaa ak liggéey loo liggéey sëñ Tuubaa. amiin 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 ku mat a ñaanal macha allah am na solo maanaam alxuraan yi de maanaam yéen a ngi dimbali jàpp jërëjëf jërëjëf. ndax dana xëy na nit ki nga xam ne alxuraan loolu leen di ko yoo xëy ne benn araf boo jàng ñu fay la ko fukk waaw. wallaay ah kenn ku nekk loo mën daal nga jéem ko daal ndax dëgg rek donte mukkuloo ngay jéem a nambal rek waaw jar na ko de. ndax yaakaar naa doo yem ko koo def waaw ñu ngi lay ziar baax tey rafetlu émission baax a baax jërëjëf jërëjëf. ndeysaan pour naan suñu Abdou Diop nag ñu lay ziar ne xam naa ne du ko dugg woon dugg waaye nee na doo ko raw benn yoon sëñ Abdou Diop. Abdou Diop waaw fii ñu ngi fii ci Fado Grand Yoff ndeysaan siyaaral ma ko baax a baax a baax. xam na brand bi baax ñoo sorewul sax ñoo dend waaw siyaaral ma ko baax a baax. waaw xam naa ne ñàpp na ñu ngi lay dégg sax waaw jërëjëf sëñ Abdou Diop ñoo ngi koy siyaare. waaw ñu lay ziar baax te rafetlu liggéey bi jërëjëf jërëjëf. di ziar sëñ Abdoulaye moom it macha allah moom it daal xam naa loolu la fi di wax mu ne sëñ Cheikh daal xaw ma fu ñuy jëlee ñu ñuy tànn waaye borom xam-xam ñi tànn wax dëgg yàlla maanaam xaw ma fu leen jëlee waaye ah macha allah ndeysaan. bu ñëw daa nga rek moom fii mënu foon a ñàkk jërëjëf jërëjëf. waaw yàlla dooli si ne baax a baax amiin amiin amiin. barke liggéey gi ñu liggéey sëñ Touba amiin amiin ndeysaan. ma nga noonu Serigne Cheikh Seck Castor ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax bu ko defee keneen ko ci ginnaawam rek bu defee mu mel ni am na ko tabbiwaat. salaamaaleykum. waaw salaamaaleykum waaleykum salaam. ñoo ngi ziar baax sëñ bi ñoo ngi delloo siyaare kooku. Njaga Seck sëñ Njaga Seck. waaw ñoo ngi ziar baax jërëjëf Seck. alhamdulilah ñoo ngi jaajëfal bu baax ci waxtaan wi jërëjëf Seck. am na solo lool soo ba léegi yéen a ngi dégg ñoo ngi ñaan ci doole yi sëñ Tuubaa yàlla ngeen ko dajal ngërëm ak yoonu Xaadim amiin barki sëñ Tuubaa. am na solo lool ñoo ngi ziar jëwriñ ji màgg jooju bu baax sëñ Mor Ndiaye. sëñ Mor Ndiaye. allo waaw waaw ñoo ngi lay dégg ñoo ngi lay dégg. waaw kay ñoo ngi leen jaajëfal bu baax di
siyaar du rafet bu baax waxtaan wi. ndeysaan. ñaan ci barke alquran mi ngeen di waxtaane yàlla na leen fay ci barke Seexul Xadiim. amiin barke Sëñ Tuubaa. amiin na bokk ñu waaye ñëpp. kay jërëjëf sëñ bi kontaan nañ lool doon sànni ñaan. jërëjëf amiin yàlla nangu ñaan. jërëjëf sëñ Ndiaga Seck ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax gis nga ko moom it indi na kiyam ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu bari na ñoo xam ne ñi ngi bëgg a dugg fi ne téléphone bi daanaka salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. mbokk mi noo ngi lay ziar bu baax suñu Cheikh Seck. ñoo ngi lay delloo siyaare bu baax kooku. Mor Mbaye Ali Imran TV. ah ak saa sëñ Mor Mbaye. maa ngi lay nuyu bu baax. ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax Mbaye. alhamdulilah di nuyu Serigne Bàcc moom it. waaw. waaye di nuyu jëmm ju màgg ci tedd ju baax jooju nga xam ne moom nga dalal di suñu wëllëre suñu xarit Serigne Mor Ndiaye. wallaay sëñ Mor Ndiaye. am nañ mbég mu rëy rëy ci waxtaanu am solo bi mu def. ndeysaan. ku dégg xam ni waxtaan la wu tegee ci xam-xam. ndeysaan. waaye tege ci yar ak teggin ndax sëriñ bi neewoon na fa kasratul ilmi bi xayril adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. ba bari xam-xam te ànd ak ay teggin xam-xam ba ci ay loro ci coono rek la lay ñor di jëmale. moom nag dama koy wax ne say teggin sax dem na ba muur sa xam-xam. sëñ Mor. sëñ Baye. dul dara. ñor diwul dara. ndeysaan. léeg-léeg sax mi ngi noonu toog foofu damay puusanteeg moom di ko wax del dem ci jataay yi ak rajo yi ak télévision yi. wallaay ndeysaan. ndax bu la suñu borom dénkee dara. day baax lool nga di ko séddoo ak nit ñi. wallaay ndeysaan. te ku ko dégg xam ni borom xam-xam la tey jàmbaar la. tey nag ngeen waxtaane lu am solo xam naa ne ginnaaw man daj naa lu ne doo ko dugg ma gàttal ma ni rek ñëpp ci sama ginnaaw mën a dugg moom it. ndeysaan ndeysaan bég nañ lool. bég nañ lool macha allah sëñ Mor Mbaye ma nga noonu Al Imran TV. ndeysaan ku baax waaw ndeysaan moom it. day jàmbaar ci waar moom it lool. wax na dëgg de jamono yu ne de mi ngi mu taxaw de moom kay dañoo takkali kon moom. dëgg la wallaay wax na dëgg. yàlla baax na. wax na dëgg ay ca 70 418 21 rek ku ko def di nga mën a ànd ak ñun incha allah mu mel nii ñoo ngi siyaar bu baax a baax am na ñoo xam ne ñi ngi message ci sama téléphone. soxna Roqee Faye ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. di siyaar bu baax Baye Baara Fall Baye Baara Fall Parcelles moom it ku bëgg émission bi xam naa ne mi ngi teewlu te mi ngi jéem a dugg ñoo ngi koy siyaar bu baax di siyaar sëñ Mor Seck Touba Géejawaay waaye di siyaar bu baax sëñ Baye Ibrahima Thiam nga xam ni moom saa su nekk mi ngi bàyyi xel jotaay bi ci teraanga yi nga xam ni moom la fi indeek lépp rek ñoo ngi ko ci siyaar bu baax a baax waaye di siyaar tam bu baax a baax Serigne Fallou Gueye Aslem Raay bi waaye di siyaare sëñ Thiam moom it taalibe sëñ Abdoul Khadir ñoo ngi koy siyaare bu baax bu ko defee mbokk bëgg dugg rek da ngay def 70 418 21 4 ñaari 0 18 21 mu mel ni am na ku tàbbi ñu jël ko salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi xam naa boo wàññee rajo bi rek mën a déggante. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi ziar sëñ Cheikh Seck. Mbacke ku baax kooku. maa ngi ziar Modou Gueye kat ci moom. ah sëñ Modou Gueye. waaw. maa ngi lay siyaar bu baax a baax. ñu delloo ziar bu wér nga yi tey. ñoo ngi sant bu baax Gueye. alhamdulilah maa ngi rafetlu waxtaan wi. alhamdulilah. jàmbaar jooju ma dalal tey ci lim indi ci alxuraan macha allah. waaw sëñ Mor Ndiaye. moom de jàmbaar la lool. sëñ Mor Ndiaye. jërëjëf waaw jàmbaar la de. waaw. waxtaan am na solo lool de. xanaa jéem rek de ndeysaan. alxuraan de moom mooy lépp ci la lépp nekk de. dëgg la. suñu sànq ba de fonkoon na ko lool de. wallaay ndeysaan. lu mu am de ci la ko am moom tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. wallaay ndeysaan. wallaahi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon de. ci benn xadis. man arada dunya fa alayhi bil ilm. wa man arada al axirata fa alayhi bil ilm wa man aradahuma maan fa alayhi bil ilm wa man arada al ilma fa alayhi bil quran. seetal loolu. mu ne ku bëgg àdduna dénk naa la xam-xam ku bëgg àllaaxira dénk naa la xam-xam ku leen bëgg ñoom ñaari dénk naa la xam-xam ku bëgg xam-xam nag dénk naa la alquran. laa ilaaha illallaah. wallaay ndeysaan. waaw kon alquran mooy lépp ci la lépp ne. ak wér sax. waaw yal nañu yàlla defal dégg ak topp rek. waaw ñu ngi ziyaare ñëpp di wàccee foofu kàddu yi di rafetlu émission bi bu baax nag amatina solo. ndeysaan.
jërë ngeen jëf. jërëjëf ndeysaan ma nga noonu gis nga sëñ Mor gars yi ni ñu wallaay bëggee gaa alxuraan yi dañoo baax ndeysaan. waaw gars yi dañoo bëgg alxuraan bëgg lool alxuraan ba pare boole ci di ñu soññ rek. xam naa yëpp moom ab soññ la rek na yàlla nangu ñaan yi te mu mel daa am ku ñëw am na ko tàbbaat waaw jël ko. salaamaaleykum xam naa boo wàññee téléphone bi kii rajo bi rek waaw Cheikh Mor Ndiaye. waa kay ku baax. sëñ Mor ñu ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar bu baax. Modou Sey Kassor. ah sëñ Modou Sey est-ce que ñoo ngi ziar bu baax. Sey sama waa ji jërëjëf. wax dëgg yàlla waxtaan am na solo de. alhamdulilah. waa Kassor gépp a ngi koy teewlu. ah ndeysaan ñu ngi leen di nuyu ñëpp barke yàlla yokk wér ak man. amiin xam-xam bi. allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. dafa yàlla suñu sangal lool di jëmaat tey. ah ndeysaan waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi gaa yëpp ñoom Talla Fall ak ndeysaan gaa yi nekk yëpp ñu ngi teewlu nii. ndeysaan seetal ñu ngi loolu lay ziar bu baax a baax. ah kon de yàlla yokk wér ak man bi rek suñu sangalaa ci Kassor ñu ngi lay déglu bu baax a baax. ndeysaan alhamdulilah. baax na taw bi ak tey. ah jërëjëf Sey kon de waroon nañ fi wax lu am solo comme noonu ngeen koy teewloo moom kay tubarkalla xaw ma woon ne yëg ngeen sax jotaay bi wax dëgg yàlla ndax daanaka gisoo démb defe naa sëñ Cheikh bi ñuy jokkoo defe naa 23 heures yi topp guddi na waaw tey ji sax ma jaawale defe ne suba la gisoo maa lay woo nga may retaan naa ma xanaa ndekki woo waaye sëñ Mor ma lay woo naa la jotaay bi tey la am suba waaw lii da lay wan moo ni tax la kon waroon nañ ko waajal nag wax waaw dëgg da lay wan ni la gars yi dañoo bëgg lu baax sa nit ñi dañoo bëgg lu baax waaw wér na waaw te it lii ngay waxtaane muy sëñ Tuubaa ak alxuraan nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax sama xel sax daa demaat ci daara yi soxna Mbène jooju nga xam ne moom sëñ Abdou Karim Mbacké waaw ñoo ngi koy siyaarewaat bu baax soxna Mbène di ñaan yàlla mu guddal fanam amiin yaa rabbal ndax jigéen la sëñ Fallooy maamam aalamiin waaye mu ubbi daara ju mag fa la ca Ndindi waaw daara ja nag fañ ne woon sax dañ leen ko abal waaye yàlla dimbali na ko ba sëriñ bi may na leen téeméeri mètre muy 500 mètres carrés juróomi téeméeri mètre carré ñu def fa daara waaw boobu it ñoo ngi ci soññ ku ko mën rek nga jàppale leen mat naa yaatal lool moom waaw ku ko mën rek daa mel am na ko ne ci ligne bi salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. xam naa kii moom mooy tëj jotaay bi est-ce que taw bi la. waaw tur wi ñu ngi lay ziar bu baax jërëjëf. alhamdulilah na ngay tey. ñoo ngi sant bu baax a baax a baax ak sa ana si Mor. waaw bisimilah mi ngi lay dégg kan la sëñ Mor Ndiaye. waa kay ku baax waaw waaw. ñu ngi ziar kan la ndongo li Babacar Diokh. Babacar Diokh waaw ñu ngi lay ziar Diokh ndeysaan waaw sikru la ñu lay ziar. maa ngi dellu ziar bu baax a baax di la mottali yóbbante waa Kassor gi yëpp nag. waaw alhamdulilah sëñ Mbour Ndaw Ndiaye. sëñ Moudou Ndiaye. ndeysaan sëñ Maguette Gueye ñëpp. ndeysaan waaw góor ñoo ngi teewlu waxtaan yi kontaan nañ ci lool. ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp waaye Kassor gépp sax kontaan nañ ci lool wax dëgg yàlla macha allah. alhamdulilah ñaan rek suñu borom gën a yokk fi yal na nu ko yàlla boole amiin xel mi amiin yaa rabbal aalamiin ba lépp bëgg a liggéeyal ku tedd gi Serigne Touba suñu borom kàttanal la ko amiin amiin yaa rabbal aalamiin ndax suñu fierté la ndax wax dëgg yàlla ñoo bokk fii nekk fii Kassor waaye xam nañ ci li nga nekk xam nañ ci li nga yëngu xam nañ fi nga ci féete ndeysaan loolu nag ab soññ la te di nuyu sama waa ji sa sëriñ boobu nga nekkal di ko siyaar baax moom itam sëñ ab Cheikh dongoom laa rek maay dongoom sëñ Cheikh moom de lañ moom la ñuy wax ñàkk sikk de dal la ku tee la Ma- ko xam li muy wax la moom itam macha allah maay dongoom sëñ Mor Ndiaye ëpp naa def de ñàkk sikk kay attanu ma ko jërëjëf ndax man dama bari sikk man ëpp naa def waaw di leen sant leen di rafetlu émission bi baax wax dëgg yàlla jërëjëf sëñ Babacar jërëjëf jox waaw di rafetlu liggéey ñëpp nag am na Touba fay la ñu ñëpp nag wax dëgg yàlla sëñ Tuubaa amiin jërëjëf amiin ndeysaan jërëjëf baax na jërëjëf jërëjëf ok ba ay ca sëñ Mor waaw gaa yaa ngi dugg sax waaye dañoo toll fu ñu war a yëkkatee jotaay ñàkk bi sikk waaw, kon man de ko danaa boole gaa yi ko kon de nee leen maa ngi koy jégalu bu baax ndeysaan danoo xam nga waxtu wi moom bu jotee rek waaw dañuy yëkkati jotaay bi dëgg la waaye ñoo ngi siyaara bu baax Serigne Omar Cissé waaw di sama jarbaat yàlla dogal mu nekk fële ca Amérique Amérique ndeysaan tey di anniversaire am góor waay ñu koy ñaanal yàlla defal ko téeméeri at yu teg juróom fukk te Ndeysaan. tàmbali ren amiin yaa rabbal waaye yàlla defal ko xéewal yu bari fa mu ne aalamiin ndax xam naa ne lu mu mën a am ci xéewal liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ko ci ñoom waaw góor waay waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm Serigne Omar Cissé ndeysaan ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ndeysaan. waaye li ñu waxoon rek sëñ Mor ci daara yi soxna Mbène jooju waaw waaw nga xam ni doomu sëñ Abdou Karim la di góorgóorlu di soxna waaye ubbi daara ju mag fële ci Ndindi wallaahi bari nañu sant Mbàkke ñoo xam ni
fa lañ mokkalee alxuraan ndeysaan waaye bari na ñenn ci Baay Faal yi Sëñ Abdou Karim yi nga xam ni seen waajur buñ la waxee seen cosaan ak lañ nekkee woon te tey seeni doom mokkal nañ alxuraan jaare ko ci daara jooju kon loolu lu rëy rëy la macha allah waaw bu ko defee ku ci ba mën a jàpp rek ci liggéeyu daara jooju sëñ Cheikh loolu mat ndax naa alxuraan moom day lu am solo wallaahi waaw sëñ loolu day mat naa soññe te baat yi nga mujj a wax ma nga noonu li muy gàtt waroon naa tax ñu ñëw toog wax loolu wallaay ndax kilifa gu toll noonu bokk fa mu bokk ma nga noonu woon ginnaaw lépp dëgg ma la alxuraan waaw di soxna teg kooku macha allah am nañ bëgg te ñu ngi koy ñaanal te barkeelu ci turam bi jërëjëf ñaan suñu borom àggale yeneen yooyu amiin bu ko defee sëñ Mor looy tàggoo waaw tàggoo bi de xanaa ak jéggulu rek lay doon waxtaan wi ak nin ko waxtaane ñoo ngi koy jéggulu bu baax njumte yeeg rëq-rëq yeeg yëpp comme ni ma ko waxe woon rek daanaka wax joo xam ne da ngaa tax ñu ñëw rek waajoo ko ndeysaan li ko waral it am kersa rek nee naa sëñ Cheikh de tey ñoom ñi ma ko gàntu ndax xam naa ne wallaay soññati na ma may joxe ay ngàntu yu ñorut waaye tey moom dama daal di ñëw rek kon su ko defee ñu ngi jéggulu mboolem lu ci rëcc borom xam-xam yëpp ak doomi soxna yi di leen tuubal bu baax a baax xam ne seen as ndongo doon jéem a liggéeyal ko tedd ki rek yàlla nangu ko te yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha yàggal fi sëñ Amdi Modou Mbenda barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di nuyu itam mbokk yu baax yëpp kilifa yëpp soxna maam Fatim Mbacke bintu Cheikh Mamadou Fadal di suñu lépp fii ci xar yàlla ñu koy nuyoo ko ziar mbokk yëpp fàttewuñu kenn mbokki Kasoor sëñ Abdoulaye Sall daayira mi tool mun a Xidmatul Xadim sëñ Abdou Diouf sëñ Pape Fall mbokk yu baax yi yàlla sëñ Mun Njaay waaye nag di beral itam ab ziar bu màgg kam nuyoo nag sama mbokki Maplaan yi maa ngi leen di nuyoo ko ziar sëñ Cheikh Moudou Mbende gaa yu baax yi sëñ Fallu sëñ Namar ñëpp rek fàttewuma kenn di ziar suñu waay sëñ Cheikh Ndiaye ak sëñ Mafal ak Cheikh Abdoulaye Sall jërëjëf mu dee xaawaabal naa maa ngi jégalu macha allah noonu la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Serigne Mor Ndiaye wax dëgg yàlla tey sunu xol sedd na lool boo gisee gars yi niñ doon duggee ci ligne bi sax ak yooyu ak niñ ma doon messager kenn ku ne di wane ni damaa war a dugg ndax sëñ Mor li mu waxtaan ci alxuraan ak sëñ Tuubaa ak alxuraan teewlu nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla defal la jàmm yàlla somm la te yokk la te aar la bu baax a baax li nga yéene ci lii ngay def ci liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla nañ ci yàlla defal lu kawe sa njott ñoo ngi am mbégte comme niñ la koy faral di waxee saa su nekk rek daara ji moom sa daara la saa boo ko yëgee rek na nga xam ni am nga fi cër bu rëy ñoo ngi ñaan yàlla mu sàmm la te yokk lu baax di sant bu baax mboolem ñi nga xam ni ñooñu doon teewlu ak ñi nga xam ni ñoo bëggoon a dugg ci biir téléphone bi te yàlla dogal mu am ay gàllankoor ñoo ngi leen koy jégalu fan yi moom fixe bi day mel ni dafa am jafe-jafe waaye bu soobee yàlla danañ ci taxaw techniciens yi danañ ci taxaw bu soobee yàlla incha allah di sant it sunu mbokk yi nga xam ni ñoo fi nekkoon techniciens yi sëñ Souleymane Li sëñ Massaer Baye Fall ak sëñ Ibrahima Diop ak ñëpp rek di leen jox dig daje incha allah suba ak jàmm dinañ ànd ak keneen rek incha allah ci xidmatu Cheikhul Khadim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.